عبدت البلاد لا بشر أنت ولا مدقة ولا حلق مضطارا تركب سفينة وقد ألجم نصرا وآله القرق ورد النار قليل مكتتما تجول فيها فلست تغترق تنقل من سالب إلى رحيم إذا مدى علم بلا توقف حتى انتهى بيتك المعين من خلق حياة الرقوس والنائي والحسناني ومدها شيخ أورادي وأسفي والعناني وشيخي دعو قلوب أناني وأفناني وأبقاني ويامي فيه أزماني وهيراني وهيماني ومدها زيد أوراني وآسان وغيران وزيد أين أنا لا إله إلا الله إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله اللهم صل على سيدنا محمد الباقي لما خلق الخاتم لما سبقنا صراط الأقرار إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين عليه الصلاة والسلام على رسول الله
gannaaw bu ñu sante yàlla julli si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi sant suñu sëriñ Maolana Cheikh Ahmed ibni Mouhamad Tidiane Sërif radiyallahu anhu di sant suñu sëriñ Maolana Cheikh Ibrahim Niass ñu ngi nuyu mboolem ku fi toog di si jiital suñu sëriñ borom jotaay bi muy Cheikh Mouhamadul Habib Cheikh Ibrahim Niass ak Cheikh Moustapha Niass ñu ngi kontaan trop seen teewaay di si teg suñu xarit suñu soppee Tamsir Thiam di imam di almuqaddam di nuyu Cheikh Abou Kabou moom itamit ñu ngi koy nuyu bu baax di ko wàccee wàccu waayam di ko tatagal ñu ngi nuyu zakir yi nga xam ne ñoom ñu doon tuddal yàlla léegi ku ko jiite muy mbay ñu koy ñaanal yàlla bu baax si sikar si di wax ne jotaay bi nag duñ guddal parce que time dem na ba pare te dañ am lu am solo lu ñu war a waxtaanee tey ku ñu koy waxtaanal du suñ sëriñ bi taaru bi toog jógee ba Dakar wàcc Medina Baye jaar Transgambie ñëw fii kon xam nañ ne jotaay bi am na fu mu ko teg loolu yëpp daf ko def ngir kóllëre daf ko def ngir topp yooni maamam ñu koy ñaanal yàlla bu baax a baax yal na ko yàlla defal tawfiix duñ def dara dañuy ñëw rek dem si programme bi straight duñ koy tàmbalee lu ñuy def mooy dañuy dox suñu rakk Amad Thiam mu jàngal ñu alquran kal aada li nga xam ne noonu la ko pays Cheikh Ibrahim Niass di defee balaa ñuy def dara dañuy jàng alquran ñu tàmbale ko jotaay bi insha allah kon Cheikh Amad bismillah bismillahir rahmanir rahim Allahu nurus samawati wal ard mathalu nurihi kamiskatin fiha misbah المصباح في زجاجة الله نور السماوات والأرض مثل نوره كمسكات فيها مصباح للمصباح في زجاج الزجاجة كأنها كوكب دري يوقد من شجرة مبارك الزجاجة كأنها كوكب دري من شجرة مباركة زيتونة لا شرقية ولا غربية لا شرقية
يكاد زيتها يضيء ولو لم تمسسه نار نور على نور الزجاجة كأنها كوكب دري يوقد من شجرة مباركة زيتونة لا شرقية ولا غربية يكاد زيتها يضيء ولو لم تمسسه نار نور على نور يهدي الله لنوره من يشاء ويضرب الله الأمثال للناس والله بكل شيء عليم الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر ليلة القدر خير من ألف شهر تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر صدق الله العظيم الفاتحة ما شاء الله أحمد كام
ñu ngi lay ndokkeel bu baax si alquran gu neex googu noonu waaye si jógee rek ñu xam fu mu jógee ko parce que sa sëriñ Maolana Cheikh Ibrahim Niass moom lépp am alquran la woon moo tax fuñ ko jàngee rek nga xam ne dégg-dégg ñu ko ñii ñu war nañ koo jàng moo waxoon faltaj na anal hifsa kitabikal karimi karamati ila liqaa'ikal azim kon ñu ngi tatagal imam Kande suñu imam ci gox bi mu ngi ni toog ñëw na muy imam bu baax bu am ité di borom xam-xam bu mag ki nga xam ne xale yi moom rek la ñuy déglu wax dëgg ne yàlla ku baax la tey dama ko wax si jumaa ji rek mu ne ma insha allah dinaa ñëw te ñëw na teew lu ñuy def mooy dañuy dem ci mbay mu wéyal ñu lam ya rek mawlid ñu barkeelu ci mawlid yi Mawlana Cheikh Ibrahim Niass rek ñu dugg ci programme bi incha allah. تبت في ظلال وفي مستودع حيث يخصف الورق ثم عبدت البلاد لا بشر أنت ولا مدقة ولا حلق مضطارا تركب سفينة وقد ألجم نصرا وأهله القرق ورد النار قليل مكتتما تجول فيها فلست تخترق تنقل من سالب إلى رحيم إسا مدى علم بدا توقو حتى انتهى بيتك المعيمن من خندق عليها تتهان تغو وأنت لو عاونيت أطرقت الأرض ودعا بنورك الأفق فنحن في ساق ضياء وفي نور سبل السعاد نخترق اللهم إنا نسألك بجاه ممدوعين عندك والمادع أن تؤذن من ذلك النور والدياء وأن تهدينا إلى سبل السعاد يا مصطفى من قبل نزعة آدم والكون لم تبطل الله يروم مخلوق سناك بعدما وسن على خلق الله اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما والخاتم لما سبق ناصر الحق والهادي الى صراط المستقيم وعلى آله دار عظيم مت يبدو في ضجيل بهيم يبينه يلو مثل مصباح بجل متوكدين أفمن كان أو من سيكون كأمد نساما للحق أو كان للمرهدين أهول عليه بالنبوة قاتم من الله قرآن يلو يسعدون ودم إلى اسم النبي إلى اسمه إسا قال في قبض مؤثر أسد وسقل له من اسمه ليجله فصل عرس محمود وعلى محمد تأتي به نقاد الأطماء مقتدرا بالبر كالبدر جال ليلة سلمي وفي عتابه أو أصناع بردته ما يعلم الله من خير ومن كرمه إن رسول الله سيف يتداء به مؤند من سيوف الله مسلول وأبيض يسأل الخمام بالوجه سمال اليتامى اسمة للأرامن يلوث به لك من آل عاصم فهو عنده في نعمة فوادني منهر عن طريق في معاسنهم فالجوهر الحسن في غير منقدم دعمتا نظر بنبيه وكن بما سقت ما فيه وتكمي وانظر إلى ساته ما سقت من صرف وانظر إلى قدره ما سقت من أذم فإن فضل رسول الله ليس له عرف يرضوانه ناطق بفمه لو نصبر قدره آياته أذما أيا إجمعنا يضارس الرمم لم ينتهنا بما أقول به حرصا علينا فلم نرتب ولم نهم أحيا الورى فمناه فليس يرى للقرب والبعد فيه غير منقدم كالسبت تظهر للحينين من بود زقرة وتكل طرف من وكيف يدركه في الدنيا حقيقته قام النيا متسالع بالعلم فمبلغ العلم فيه أنه بصر وأنه خير خلق الله كلهم من ذا الذي ما ذاقت
ومن له أسن فقط محمد هادي الذي عليه جبريل حبت محمد بصر الله كالبصر بل هو كالياقوت بين الحجر محمد بصر الله كالبصر بل هو كالياقوت بين اللهم صل على سيدنا محمد بهر أنوارك ومعدان أسرارك ولسان حجتك وعروش مملتك وإمام عذرتك وتراس ملكك وقصائد رحمتك وطريق سرعتك المتلص بتوحيدك إنسان عين الوجود وسبب في كل موجود حين أحيانا قدك متقدم نور الدياء صلاة تدوم بدوامك وتبقى ببقائك صلاة لا منتهى لها دون علمك صلاة ترضيك وترضيه وترضى وبعظهم طيب لنا ثياب واكتب لنا بالخير يا من لا لنا رب سوى تهنئة ربيعي بمن أتي صبيعي بمنطق البديع أخذي وآم أملي ربيعي بمن حكي صبيعي بمنطق البديع ألقي بها محمدها أهلا بسار المولد سكرنا بالمقتدي أذي الأصول سيدي حبيبنا المبجلي ربيعي بمن حكي صبيعي بمنطق البديع ألقي بها محمدها قد كان خير المرسلين قبل الوجود الأولي ولم يكن من جندلي لأهلنا المؤصلين ربيعي بمن حكي صفي بمن دخل بديعي أقي بها محمد لم يدر خير خلقي في خلقه وخلقي سوى بالعبي الحرف غير مسكري ربيعي بمن حكي صفي بمن دخل بديعي أقي بها مسكرا لحسن ما قد ينجلي ربيعي هو حديث بمن دخل بديعي أقي بها محمد لولا الحبيب المرتضى ماني لما سيرتضى ودينه لسيرتضى إله في الأسلين ربيعي بمن حكي صفي بمن دخل بديعي أقي بها محمد أهلا به أسملا أهلا به أرسلا مفقما مبجلا أفاق كل رسلي ربيعي بمن حكي صفي بمن دخل بديعي أقي بها محمد أهلا به أرسلا وإسرا والنسلا ونال شير منسلا وليس بالمبدل ربيعي بمن حكي صفي بمن دخل بديعي أقي بها محمد أعلن به إن أتى سبع المساني مستلا ونوره تأسلا من مجده مؤسلي أقي بها محمد أعلن به من فاضل مفضل وواصل موصل وكامل في الناس غير مكمل ربيعي بمن حكي صفي بمن دخل بديعي أقي بها محمد أعلن بمغرب الوجود أعلن بذلك الودود أعلن به عين السوء وناسب منسلين ربيعي بمن غير المكملين ربيعي بمن حكي صفي بمن دخل بديعي ماجد ممجد وحامد محمد مقولي ربيعي بمن حكي صفي بمن دخل بديعي من عابد مجاهد وسائد قاتل لكل عاند للحق ما ينجلي ربيعي بمن حكي صفي بمن دخل بديعي أقمها محمد أقلب بي إسياءنا ما نابد ربيعي بمن حكي صفي بمن دخل بديعي
همني يا ربنا صل على نور الإله المقتدى من قصه أقول على بمكب منسلين بمن هدي زفير بمن تقلى بديع حقيقها محمد لعلى من همروا لم يدره وصوروا من نوره وصوروا مدعله من العلي بمن هدي زفير بمن تقلى بديع حقيقها محمد صل على من سجدت للنور إذ أطرت أملك الرب حكمت حياته في الأسنين ربي بمن هدي سفير بمن دخل بديعي وسره في زيني وساق سر أسنين ربي بمن هدي سفير بمن دخل بديعي محمد صل على البشير هنا أتى نشيري بقدره الكبير وتوته المؤملين ربي بمن هدي سفير بمن دخل بديعي محمد صل على المحمود محمد في الجود ومن بحي الوجود وحين سر ينجلي ربي بمن هدي سفير بمن دخل بديعي محمد صل على من دخل بديعي محمد صل على من حضر مولده إن السكر يكون مثل من صبر بيوم بعد المرسلين ربي بمن هدي سفير بمن دخل بديعي محمد وكل من جاد بشيء للمولد مختار أي كرامة لغير أي فإنه كمن ولي ربي بمن هدي سفير بمن دخل بديعي محمد يا ربنا فاغفر لنا وتفحنا واكفينا وتتقبل سعينا بجاه هذا الأكمل ربي بمن هدي سفير بمن دخل بديعي محمد تهدنا واقض بنا ونجنا ورقنا وتصلنا واغلنا وسقبنا ومن ولي ربي بمن هدي سفير بمن دخل بديعي محمد وتكفي عن الكلفاء وللقنا والتوبة والنيران صوفا يوم اقتداد وجلي ربي بمن هدي سفير بمن دخل بديعي محمد وارزق لنا القلوب واكشف لنا القيوم واتقنا الفوم بداية خير المرسلين ربي بمن هدي سفير بمن دخل بديعي محمد على من عظم مولده حق نور مس جحيم مغترم بفضل رب مجلي ربي بمن هدي سفيعي دخل بديعي بها على من عظم مولده حق نور مس جحيم مغترم بفضل رب مجلي ربي بمن هدي سفيعي دخل بديعي بها صل على من حضر مولده مع ذكر يكون مثل من سبق بيوم بدر المظلم يعني هدى ربيعي بمن هدي سفيعي بمن دخل بديعي بها كل من جاد بشيء لمولد المختار أي كرامة لخير حي فإنه كمن ولي ربيعي بمن هدي سفيعي بمن دخل بديعي بها يا ربنا فاغفر لنا وتدفع عنا واكفينا وتتقبل سعينا بجاه عال الأكمل يعني هدى ربيعي بمن هدي سفيعي بمن دخل بديعي
أقبها وتالنا وآدبنا ونجنا ورقينا ونسلنا وآلنا وسابنا ومن ولي أني أطار بملهة عاصفها بمنطق الأبدي أقبها ولتكف عنا كل فاء ولغنا وطوفا ونيرا صوفا يوم سداد الوجل أني أطار بملهة عاصفها بمنطق الأبدي أقبها وارزق لنا العلوم واكشف لنا الخيوم وتعطنا الفهوم بجاه خير المرسلين أطار بملهة عاصفها بمنطق الأبدي أقبها وسليا يا ربنا على الرسول هبنا وصابه ومن دنا وكل خاف أمزلي أني أطار بملهة عاصفها بمنطق الأبدي أقبها واكشف لي برحم حجاب ونجيه من النقاب وما له من صهاب بكامل مكمل أني أطار بملهة عاصفها بمنطق الأبدي أقبها واكشف لي برحم حجاب ونجيه من النقاب وما له من صهاب بكامل مكمل أني أطار بملهة عاصفها بمنطق الأبدي أقبها يا إلهي أغفر لنازمها وأسماء ذخارها والذي حضر وعموم بخف لطف وأكفهم نوائب الدهر مع أفاتح الكدر أجب دعاهم وحجل بالذي طلبه بجاه أحمد ما ذاب الخيار اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما خلق والقاتل سبقنا سرها من أقوال هاتي إلى صراط المستقيم آمين شارع عظيم macha sëñ Habib ñëw gën koy neexal man mawlid bi leen rek moo si yéem xale yéem li sibli barhamal hijab wa najihi min al hiqab caam loolu moom yaag sëñ Habib foog ngeen firi ko di wax rek ne ñu jàllal programme bi fu mu nekk nii kaddu Cheikh Abou Kabou kaddu ngir maaneem ci ay gorom soxnaam ak magam ak dëkkandooram yépp abu mu ne mu ngi gërëm gorom yaa Adam Diop gërëm gorom nag nit ñi dañ koy caaxaane waaye moom caaxaane wu ko parce que wax na ma ko ñaari yoon gërëmal ma suma gorom kon am na fu ko fu mu teg gorom wax na ma ne gorom daaw ak ren yépp moo ñuy toggal lu ñuy xëddee te loolu ñun ñoo ko war na wàccil waaye moom kenn bëggut kenn wàccil ko loolu abu mu ne mu ngi koy gërëm bu baax di gërëm soxnaam Oumy yaay Mohamed ñu koy ñaanal yàlla bu baax a baax gis nañ naka ngay jàppalanteeg abu ñun fii suñ kër la dañu fi jógee waaye wax dëgg ne yàlla jàmbaar la ñu koy ñaanal yàlla bu baax abu mu ne mu ngi gërëm magam tamit kilifaam di Abbas ñu koy ñaanal yàlla bu baax ak soxnaam lii soo gisee ñu mën koy def fii dafa neex Abbas su neexu doon Abbas ko doon duñ ko fi def te mooy magam ñoo bokk ndey ak baay loolu lu muy wane rek ne dëkkandoor jàmm rek moo si gën parce que jàmm su amul jaamu yàlla sax du mun a am di gërëm ñi nga xam ne ñoom lañ dëkkal si koñ bi abu mu ne mu ngay gërëm ñëpp parce que takk ay rajo di zikar am na ñoo xam ne sax xëy na neexul den waaye xëy na mënuñ koy wax waaye waa koñ bi moom ñëpp dañ ci kontaan ñëpp apprécié nañ lii kon abu mu ne mu ngay gërëm koñ bi yëpp di leen di ñaanal yàlla parce que soo gisee muy joxe kàddu ngeen maane gi lii su demee ba mën a agsi fii ñu taxaw ko si buntu kër abu moom def na si ay jéego waaye maa ngi gis suñ président Mass mu ngi ni toog laaxu fii laa bëggoon nga toog waaye mu ngi ne la laaxu muy Mass Thiam di nuyu Kunkujang Muslim Youth Association ñoo toogee nii sëñ bi ñuy ndaw yu jàmbaar lañ daaw dañ ko defoon ren sax dañ ko bëggoon a fomm parce que am na lu taxoon waaye ñu ne ñoom daal duñ bàyyi parce que koñ bii dafa manqué lu mel nii dañu war di am lii di tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam déggal im daax am daaxi Cheikh Ibrahima Niass si yonent bi
mun naay demee mboolem bakkaar mun naa demee mboolem jafe-jafe kon lii dañu war di góorgóorlu di si jàpp di taxawal yu mel nii guddi gi nga xam ne mooy guddi gi Laylatul Qadr ak li si war borom xam-xam yi war a waxtaan si tey maa ngi ñaan bu kenn dem na ñëpp toog léegi ni ñu def mooy dañuy jox imam Kandé su ko defee balaa imam Kandé sax am nañ kaddu bi nga xam ne Sanku moo ko war a joxe kaddu goo xam ne kunku ñoom Muslim Youth si kaddu goo xam ne Muslim kunku ñoom Youth si ñoo ko jox Sanku pour mu joxe ko si jotaay bi comme Sanku bismillah. maa ngi di nuyu ku nekk sa tur ak sa sant mais asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatuhu. gannaaw bi ñu sante yàlla julli si yonent bi sant mboolem ñi fi teewee ci bés bi am na ñi nga xam ne waaj nañ na pour ñëw waaye xaat-xaat ak du ma ne ñàkk jot sax waaye jamono tëradi ba tax na ñi mënut a ñëw tam amuñ dara luñ leen a gàntal lu dul yàlla def ñuy koy fete ay at yu bëree bari ci daraje nabi Moustapha sallallahu alayhi wa sallam. gannaaw bu nuyoo yooyu jàlle ñu ngi nuyu ñi nga xam ne ñoo participé ci waxtu bi def seen i effort def seen i kéemtalaay kàttan pour affaire bi mun a dox waa Kunkujang association nag ñu ngi ñaan mbooloo mi ne comme yu mel nii na ñëpp di ci taxaw ndaxte soo déggee mbooloo mooy doole jàppalante dafa baax jëflante ci lu mel nii am na si solo ci wàllum finance ci département bu nekk war na warugal na nag waa pour ñëpp mun a def seen kéemtalaay kàttan di ci taxaw it am na solo gannaaw loolu nag bu loolu jàllee li mbooloo mi soxla mooy ñaan ndaxte ñaan dafa baax ñaan mooy yóbbu yëpp soo gisee nit ñi di ànd di booloo lépp ci ñaan lañ ko tënk waaye bu ñaan amul yëpp dafaa dal di sey kon ñu ngi ñaan ci kàttani yàlla yal na yàlla dëgëral taxawaay bi lépp lu si gars yi nar ak lépp luñ si jublu yal na ci yàlla def barke ci daraja nabi Moustapha sallallahu alayhi wa sallam. ñu ngi gërëm Tamsir Thiam yi nga xam ne mu ngi bàyyi ko moom it fu sori ñu gërëm ki nga xam ne mooy Habib Niass ñu ko gërëm moom it bu baax a baax di gërëm mbooloom yëpp pour lim nag juum waaye maa ngi ñaan yal na yàlla taxawaay dëgëral taxawaay gën a yóbbu lii si kanam a kanam ci daraja nabi Moustapha sallallahu alayhi wa sallam di gërëm abu moom it bu baax a baax di ko sant moom it bu baax ndaxte moom itam ku am pas-pas la ku am yitte la soo gisee lii tam mun a dem tam gannaaw yàlla ak yonent bi def na ci effort kon ñu ngi gërëm ñëpp waaw te duñ mun a lim tam ñëpp waaye ñu ngi sant yàlla bu baax a baax jërëjëf. ak Khady Cissé ñëwut waaye moo ebal ki toog nii taaral suñ jotaay bi ñu koy gërëm bu baax a baax moom tamit ñëw na teew na di gërëm suñ jigéen bi toog di suntu ba wax dëgg yàlla moom dama de tooñ poli waaye moom du ma ko tooñ ku baax la gis na fi taranga bu rëy a rëy ñu ko ñaanal yàlla yal na yàlla barkeel ay wiram di sàkku sëriñ bi nga ñaanal ñi nga xam ne ñoom lañ tuddee woon suñ jotaay bi wax dëgg yàlla jàpp nañ si ñëw nañ su dul dara sax waaye ñëw buñ ñëw rek bokk ak ñun guddi gi rek doyoon waaw di sàkku sëriñ bi suñ ci àggee nga ñaanal leen ñoom ñëpp borom njaboot lañ yàlla barkeel seen i njaboot yàlla dimbali leen sàmm leen aar leen ñu dem si imam Kandé su ko defee mu ibbil ñu programme bi jotaay bi ak ñaan su amee lu ñuy dénk tamit benn 5 minutes rek dinañ ko soxla parce que moom mooy si imam fii si jumaa ji balaa imam di ñëw mooy yar nit ñi seen xol yi di jàngal nit ñi ni ñuy jaamoo seen borom di jàngal nit ñi ni ñuy toppee yàlla te kooku su fi ñëwee kon am na fi cër bu rëy a rëy kon imam bismillah. alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi alladi hadana li hada wa ma kunna linahtadi lawla an hadana allah alhamdulillahi bi ni'matihi tatimmu salihatu wa tud'afu alhasanatu wa tuzidu albarakatu wa salatuhu wa salamuhu ala sayyidi sadat marruhu qiblatul arwahi wa jismuhu ka'batul asbahi wa ala alihi wa sahabatihi wa ali baytihi wa man iktafa bi asrihi wa ihtada bi nahjihi ila yawmiddin rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wa hlul uqdatan min lisani yafqahu qawli
يا همة شيخ احضر لنا بهذا المحضر والتعطل بنظرة تأتي لنا بالظفر. الحمد لله على كل حال. الحمد لله على نعمة الإيمان ونعمة الإسلام ونعمة الانقراض الطريقة السنية الصوفية التجانية ونعمة الحب الصالحين والأولياء ونعمة موجود والإيجاد ونعمة ليلة مباركة ليلة القدر. الحمد لله على كل حال. بوك جوليت ني ñu leen di nuyu bu gëna mag moy nuyo bu yenent bi nuyu wante ak yalla tabaraka wa taala ak nuyo bo xamé né julit ak julit ñu koy nuyu wante ngir kollere ak ñaan ak dolli wante kon ñu koy def ci mbolo bi itam di leen nuyu bobu non moy assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Moy jamm yalla ak yermandem ak barkiyam yalla na yalla def ko ci guddi bi ni ak ci jotaay bi te guddi bi guddi lool la kon nak inshallah ñu duggé ko rek ci waxtaan bi té nak waxtaan taxu ñu ñew ngir yenante bi dafa wax né nit ki suñ bo diggé dara dañ ko wara def waye dafa am fo xamé né dañu fa xaar itam inshallah rabbi té la budda budé joxé nga sa cadre rek da nga wara motalé koller nga daldi ñew parce que yenante bi waxon na zaman bi moy nexé nit ñi duñ doon ay jëfalante aya nafiq moy mandarga ñett la iza hadasa kazaba iza wa'ada akhlafa wa iza tumina khana ñetti moy mandarga kon nak yalla ne la musal ñu ci motax nak ñu mëna forcer ñew teew fi ni ngir nuyu kilifa yi fi nek rek moy ño xamne dañ leen jaglelon waxtane guddi bi parce que guddi bi nak la tu'ad wa la tuhsa ajaibuha lu fa nekk daal kenn mënu koo jeexal ak baax ak yiw ak loo xamee ne ñépp ñu ngi ko soxla te rawatina sax jamono boo xamee ne luñ doon wax rek lépp dafa jaxasoo waaye nag buñ dajee ak guddi boo xamee ne yàlla tabaraka wa taala daf ko jagleel saar boo xamee ne amul lu mooy jàngale lu dul guddi bi te lu bëri war naa xew si guddi bi incha allah xam naa si kanam tuuti gars yi dañ siy ñëw kon fiñ koy duggee rek nuyu mooy imam yi fi teew ak ñas ak bi maanaam mboolem xam naa tur yi nag mënu ma leen jàpp waaye bu ma waxee ne nag nuyu naa kilifa yi daanaka ñu ñëw fi kilifa yi kon bàyyi ma si kenn incha allahu taala di nuyu itam jigéen yi di leen ñaanal jàmm li may wax rek ndeysaan bépp jotaay bu taaru jigéen def si bokk bépp yiw tey jigéen yi ñun si moo tax yàlla ne la may leen lu am barke bu dee jotaay bi gis nga jotaay boori kese dara du fa xew gis nga woykat bi maanaam buñ commencé woy lu neex jigéen yi ñoo jóg joxe ñooy jam ay jamra waaye jamra yooyu yàlla ne la may leen itam ay doom yoo xam ne dañooy dem fale di door di sànni ay jamra bi jaay alquranil karim kooka ñaan lañ ñu sant kon ñu def rek ñaan incha allah ñaanal itam jotaay bi yàlla ne la saxal ko balaa bi maanaa next year yàlla ne la indi fi ay mbooloo boo xam ne fii bis yoon bi fale yëpp dafay nekk ay nit yàlla mën na ko te attan na ko te wa ma zalika alallahi bi aziz fas-fas ak ngom mooy yóbbu lépp gis nga islam bu mooy commencé dañ commencé ñetti nit benn jigéen ñaari góor si lañ nekk ba ñu mot daanaka ñeneenti fukki góor loolu yëpp dañ doon discours si biir ñemewuñ feeñal waaye bu mu demee bi mot fotti rek ñun léegi luñ doon def si biir ñor na luñ doon togg ñor na ñu daal di génn si biti di koy def yéen itam fii nii ndawu leen te incha allahu lii dana ndox te su doyee itam ñooy ñaan yàlla ne la fekkee ñëpp njëriñ bi suñu jaay alquranil karim kon incha allahu rabbi ñu daal di jël men doonte benn kàddu rek si wàllum laylatul qadr ñu daal di jox seex mic bi mu daal di koy delloo ñi parce que buñ la waxee ubbil boo ubbee war loo tànn na koy toog xam nga ku ñu wax da ngay ubbi soo ubbee moom da ngay wax ubbi naa rek ñoo lay wax bismillah bunta bi dañ ma wax ma ubbi waaye incha allah ñu war a waxtaane ñu ngay ñëw leen na moom a jaaxal si laylatul qadr wéerante yi bari nañ fi am na ñu ne laylatul qadr dafa nëbbu kenn xamul fam lam nekk
ñu ne si juróom-ñeneent wala si ñaari fukk ak bi maana juróom wala daanaka fi taasiati aw fi xaamisati aw fi saabia yépp wax nañ ko waaye dafa am leen laa xam ne dañ ko war a jàngaat gis nga boo jëlee laylatul qadr ñaata ñoo nekk si saar bi boo waxee inna anzalnahu fi laylatul qadr wa ma adraka ma laylatul qadr laylatul qadri xayrun min alfi shahr boo jëlee layla yu nekk si qadr boo ko limee dafa am lu mu lay jox waaw ñeneenteel la yaakaar boo ko limee dafa am lu mu lay jox yooyu noonu am na loo koy boolee boo ko xisaabee daf lay jox 27 kon moo tax mag ñi lépp luñ doon def dañ koy xisaab ñu xayma ko ñu daal di seet lépp li leen doon daal yàlla tabaraka wa taala amul lu fi nëbu waaw parce que suñ gisee soo waxee alif lam mim allahu alam bi muradihi bi zalik loolu wax am na ñoo xam ne xam nañ lu fa nekk te wallahi alif boobu laam boobu miim boobu bu dutoon loolu adduna bi du nekk alif bi moo taxaw si loo xamee ne alhamdulillah alif bi moo taxaw di defar alif bi moo taxaw di binda moo tax yàlla mu ne si laylatul qadr bii nii juróomi aaya ñoo nekk jëkk wàcc si alquran yëpp dañ ko wàccee depuis si lawhul mahfuz bi ñëw ba si baytul izz mooy néeg bu màgg bi néeg boobu noonu ku fa jaar boo fi ñëwee itam da ngay tey waaw baytul izza boobu noonu nit ñi nag dañ yaakaar ne néeg la fale waaye baytul izza boobu noonu qur'ana pire bu mooy wàcce dafa ñëw ba si baytul izz moo daal di wàccee nanka ba mu jeex ñun nag bu mu fa egsee si guddi laylatul qadr lam fa sa egsi si biir bu mu fa egsee itam yàlla dafa def ne bu mu jëkk wàcce si yenent bi mooy juróomi aay njëkk a wàcce mooy iqra bismi rabbika allazi xalaqa al insana min alaq iqra rabbuka al akram allazi allama bil qalam allama al insana ma lam ya'lam ñaari daara yi ñëw ne allam bil qalam allama al insanu ma lam ya'lam kon yàlla ne yàlla fay ñu see Ibrahima si baat allam bil qalam mooy ñuy dem si sëriñ di jànga bàyyi nag génn si allam bil qalam ñëw si allama al insanu ma lam ya'lam moo tax guddi yi gars yi xam nañ waaw dañooy na ñu mel ni ñun ñoo yem si bidday rek di wax ne guddi bi fi taasi atin tabqa wa fi saabi atin tabqa wa fi xaamisatin tabqa nax rek waaye koo xamee ne génn na si allam bil qalam mu dem si allamal insaanu ma lam ya'lam kooku war na ko wone parce que hadis ñëw ñu ne yonent bi xamoon na ko dafa ñëw tombé ñaar nit ñuy xeex mu daal di leen àttee ba mu fàtte ko yonent bi alquran bi wàcc na si moom fàttewul benn xarf bu fàttewul benn aaya fàttewul benn mas wax na lépp naka la mooy fàttee laylatul qadr kon mbokki jullit ñi laylatul qadr xam nañ ko te laylatul qadr bu ñu yaakaar ak laylatul qadr bu ñuy waxtaane dafa utee laylatul qadr wallahi xam naa ko wallahi alazim te bés bu nekk laylatul qadr ñu ne Seydina Ali fekkoon na am na ñoo xam ne dañ toog di jëf lu ñooy def nii di wax ne dañ nekk di màggal laylatul qadr mu ne leen ne yéen laylatul qadr raw na leen parce que bés bu nekk laylatul qadr muy dox bés bu laylatul qadr taxawee rek adduna bi dafay jeex laylatul qadr bu ñooy wor bés bu mu taxaw bés boo xam ne taxaw na men donte seconde sax adduna bi dafay jeex moo tax bés bu nekk mooy dox moo tax yàlla mu ne si alquran fiha yufraqu kullu amrin hakim amran min indina lépp si guddi bi la mooy dox waaw guddi boobu nag alhamdulilah yàlla ne la xamal ñu ko waaw ku ko xam rek dexe nga insha allahu taala waaye xam naa nag te kilifa yi daal dañooy leeral mbir bi xam nga lu ñu soxnaal luñ nekk di bind rek fekkee nekkuñ ko di mas waaw waaye maskate ñum fi nañ ñu masal lépp mu leer gis nga aljanna buñ ko naree yaakaar si guddi bi duñ dugg aljanna safara buñ naree daw safara ngir màggal guddi bi duñ mucc safara aljanna di ngay jëngoo ak moom safara dañ koy gis nga daal di koy moytu gis nga ñetti xam-xam am na ku ko amul wallahi da ngay sonn di lambatu allama bi maanaam ilmul yaqin aynul yaqin xaqul yaqin moo tax ma ne tey nañ génn si bi maanaam sikki sakka yëpp ñu dem si aynul yaqin gars yi nag tey loolu laa leen sant kilifa yi xam nga man dema dee laal kilifa yi suñ toogee si toogo yi rëy yi
toogo yi ngànde yi warloo fa toog rek di naan ay kandiras déedéet da nga war a wax nit ñi lu fa nekk xam nañ ko de waaw ñun ñooñu taalibe yi rek ñu xamaguñ ko waaye gars yi xam nañ ko de moo tax seen kurus yi alhamdulilah duñ nuroo ak suñ kurus yi kon nañ leeral mbir bi daal man dem naa bi xool tey wallahi waay Baay Ñas laa dégg billahi alladi la ilaha si waxam si boppam noo ne ñaari xam-xam yi ku si jaamee yàlla sikki sakka doo dugg aljanna mu ne beneen bi ku demoon ba génn si sikki sakka bii nii nga génn si binda yi parce que binda yi dañ bari sikki sakka parce que alquran si boppam lépp weerante moo fa nekk foog nga am nag ki lay génneel loolu nga génn si lii yëpp nga dem si taawil mooy aaya bi suñ ko firee ne xannaas nga xam lan mooy xannaas bàyyi mu ne bu ma demee ba génn si lii la mu noppale la mu xam ne kenn mënatul koo gàggali si alquran waaye en tant que yow da ngay qul a'udhu bi rabbi naas ñu ngay musul si borom naas maliki na doo musa génn si coow foog nga dem ba génn si lii yëpp nga door a am ilmul yaqin kon yàlla ne la may ñu ko kon nga ubbi rek incha allahu taala ñu daal di fay em rek jox leen ngeen daal di liggéey seen liggéey xam naa nag dafa am itam foo xam ne dañ ko war a romb si kanam waaye ñu déglu kilifa yi lu ñuy waxtaane ñi daal di koy njëriñoo incha allahu taala wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib wa sallallahu wa sallam ala sayyidina wa nabiyina wa mawlana muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam hada assalamu alaikum wa rahmatullah. jërëjëf yaa Imam Kandeh wax nga yëngal nga ruuxu yëpp macha allah lii laa yaakaaroon si yow moo tax mi ne foog nga wax parce que ni nga koy defee si jumaa ji man su ma toogee damay bëgg a tuuf sax génn jumaa ji parce que li ngay jegeel jaamu yàlla yi pour ñu jëriñu dafa bari ndaw nga nag si bët xool la waaye doo naw parce que ñun xam nañ la yal na yàlla dimbali la yal na yàlla sàmm la sàmm sa njaboot li nga am dégg nii yal na ñëpp dégg si barke alquran lu ñu def mooy damay dem si almuqaddam Cheikh Tamsir Thiam muy imam moom itamit dëkk fële sa kóotu su ko defee ñu jox ko moom daf ñuy waxtaanal su paree ñu dugg si programme bi incha allah. bismillahi rahmani rahim wasalaatu wasalaamu ala mawlana rasulillah wa radiyallahu taala an ashabi rasulillah wala hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim ya aymata cheikh durina bi yasal mahdari wa taqtafi bi nasratin ta'ti lana bi zafar wa ba'da assalamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. ñu ngi leen di nuyu yéen ñi fi teew ñëpp di leen tatagal te di leen di dalal di kontaan trop ci ñi nga xamante ñoo taxawee jotaay bi mu nekk jotaay bu rafet comme ni ko Amadou waxee waa koñ bi comme li mu wax rek su fekkee ne am na dara lu leen di stop si li ñu ngi leen di jéggalu waaye foo naa ne sant yàlla war a doon ndax mënoon nañ fiy teg ay géew di tëgg sabar mënoon nañ fiy teg pëjam di def rap te su boobaa tamit mu neex nit mu ñàkk koy neex itam na ko dégg su fekkee nag yàlla def na ñu teewal li nga xamante yàlla rek lañ ciy seet yonent bi rek lañ ciy seet islam rek lañ ciy seet su boobaa sant yàlla la waaye terew rek ñu ngi jéggalu ndax ñëpp bokkuñ bugg a ñëpp bokkuñ jubluwaay su loolu weesoo ñu ngi nuyu suñu sëriñu baa bi Cheikh Habib di ko wàccee wàccuwaayam di nuyu mboolem ñu fi teew Cheikh Aboubacar Kak boo ñu ngi lay nuyu di lay ziar comme li waa ji doon wax léegi rek itte laa gis si moom itte moo tax lii dem am na nu mu doon yoxee rek amaan na am na ñu àndal soo ko woon mun nañ affaire si du dem Cheikh Amad ñu ngi lay gërëm di la sant di la ziar gis nañu tam sa kontaante ak sa taxawaay ci pays bi ku sawar ko wax dëgg yàlla nga ci mbir Cheikh Ibrahim ku sawar nga ci mbiri dina suñ zakiru yi itam ñu ngi leen di gërëm ñu ngi leen di sant ñu ngi la bàyyi waxoon ñu ne ko maamul faydu ay tànneef lañ ci biir faydu bi ndax tak programme lu mu neex ne bu nekkee ne zikar amu ci rek dafay am lu mu manqué tey nag guddi laylatul qadr la ñu koy màggal lii waxtaan bi jëm ci laylatul qadr dama koy bàyyi Cheikh Habib Niass moom mu ñëw waxtaan ci wala boog lu mu indi rek lu ko xaalam jox waaye man tey dafa am lu ma indi bu ko ci waxtaan ak jaamu yàlla ñu def si seetantal si jamono ji ñu toll ak at bi nga xamante ne si la ko Cheikh Ibrahima Niass doon wax benn wasaaya la boo xamante def na ko soo demee si Jawahir Rasaa'il di ko fekk mu nekk lu am solo jamono tox ba toll fa tey te tam daf si wax lu jëm si alquran te alquran yàlla wàccee ko ci guddi bi nga xamante mooy guddi laylatul qadr bi nga xamante ni moom lañ nekk di màggal tey
ma bëggoon koy jàng ñu def ci ak jàngat ñun ñëpp ñu settantal loolu insha allahu taala su fekkee ne juuma si sama calculation ba mu ko waxee léegi soo calculé dafa nekk 57 years ñu seet loolu tey ak jamono fi mu toll ñu jàngat ko bàyyi xel dëgg-dëgg fi jamono toll ak ñun suñuy taxawaay ci ñi nga xamante ni mooy li suñ dina indi ñu teewlu ñu jàng ko su ko defee liñ si yàlla may ci leeral ñu leeral ko insha allah Cheikh Ibrahima ne alhamdulillahi tabaraka wa taala ya tabaraka allazi bi yadihi almulku ala kulli shay'in qadir tabaraka allazi nazala alfurqana ala abdihi li yakuna lil alamina nazira mu ne mu ngi wax tabaraka la mu ngi wax ne yàlla borom barke la moom mi nga xamante ni ci loxoom la nguur nekk wa ala kulli shay'in qadir amul dara lu ko tëm moom yàlla borom kattanam lépp lu am rek moo ko amal ci kattanam waxaane tabaraka allazi anzala alfurqana ala abdihi li yakuna lil alamina nazira yàlla barke na moom mi wàcc alquran ci jaamam bi di seydina Muhammad alayhi salaam ngir mu nekk ak nazir maanaam nekk xubaate ñeeyal alam bi yëpp aba mu ne ahmaduhu subhanahu wa taala ala tafadduli bihi min muhaayibi imtinaani wal ataaya at-tafdil wal ihsan mu ne xalaqa fa sawa wa qaddara fa hadda ñu ngi koy sant di ko gërëm moom subhanahu wa taala ci mayam yi nga xamante ni ay may la yu yaatu ak ay njëriñ ak ay ngëneel mu ne yàlla dafa bind yamale bind ba pare qaddara fa hadda dogal na pare jubale hadana li haza wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana allah yàlla moo ñu jubal si diina ji te su fekkoon ne seetaan nañu jubalul ñu si kon duñ doon jub ndax moo ne yahdi man yashaa wa yudillu man yashaa moo tax wax tamit ne wa yudlillah falan tajida lahu waliyan murshida képp koo xamante ni yàlla jubal na rek ko muy ki jub képp ku yàlla seetaan amul kenn ku ko mën a jubal subhanahu wa taala kon su fekkee ne yàlla def na ñun ñu nekk ci diina ji nga xamante ni moom la gërëm ci diina yi ne inna diina inda allahi al islam kon su boobaa dañuy sant yàlla tax xam ne nekkul suñu baax moo ci teg waaye yàlla la ci coowareem mu teg ñu si kon ñu koy sant wasalaatu wasalaamu ala sayyidina muhammadin xaatil anbiyaai wa imaamil mursalin julli ci yonent bi ak selmal di ko ñaanal tawfiq ak jàmm yu sax di doxte ko ci moom ak ahlu baytam moom mi nga xamante moom mooy imaamul mursalin yëpp allazi ursila bil huda wa dinil haqqi li yuzhirahu ala dini kullihi walaw kariha al mushrikun yàlla moo koy yónni ci diine njub diine dëgg pour nga feeñal ko ci kaw mboolem diine yëpp donte ñi nga xamante bokkaale kat yi leen ñoom duñ gërëm loolu jaana ala fitrati min al rasuli fa wulida bi makkatil mukarramati wa balagha ashuddahu fa habata alayhi al wahyu wa ba'asa daa'iyan ila allahi bi isnihi wa sirajan munira yàlla daf ko wàcce mu ñëw si jamonoy fitra dañuy wax ne yonent su wàccee oote si njub ba dem ay at nit ñi nekk ci njub googu noonu dafay dem ba commencé réer diggante wala ñu wax fitra su boobaa yàlla yu noonu beneen yonent mu ñëw eesalaat oote waat ci yàlla loolu di dem yonent yi bëri nañ seen lim bëri na am na ñoo xam ne mun nañ 12000 yonent waaye alquran moom foog naa ne 23 la si loolu 25 si biir yooyu mu tànn si juróom ñooy ulul azmi min rasul yonent bi la tànn si seen kaw mu nekk mbooleem mu nekk seen njiit ñoom ñëpp yonent boobu nag bi ñëwee si fitra boobu noonu juddu Màkka yàlla yóbbu ko mu fotti Yeesu mooy moom la ñuy wax bala ashuddahu wahyu bi ñëwal ko muy oote jëmale ci yàlla waaye bi isnihi wa sirajan munira mu ngi oote jëm ci yàlla ci ndigali yàlla waaye teg ko ci lamp bu leer bi nga xamante ni mooy alquran bi ko yàlla jox mu ciy oote loolu am nañ jàngat daayan bi ilallahi bi isnihi oote jëm ci yàlla ci ndigalam tey nag wér nañuy oote te amuñ ndigal ci oote ci yàlla su boobaa nag léeg-léeg mooy bari tey bëri na ñuy waxal islam seen wax teguñ ko fenn surut naañ ñi dal si kaw ay julliti yàlla te yonent yi waxoon ne jullit mooy ki nga xamante ni nit ñi mucc nañ ci ay loxoom mucc nañ ci ay làmmiñam yow nga ne da ngay oote ne sunna ngay ooteel lépp lu nit wax leneen nga dax ko ne bidaa ba pare nag di ŋàññ ay nit yow nga ne sunna ngay ooteel dama ne su fekkee sunna ngay ooteel nekkul sunna Seydina Muhammad alayhi salaam dafa dëkkoon ak yahud yi ñu nekkoon ñu gën a tat ci moom ci ak mañeel te terew daf doon dafa dal jëm ci ñoom yow nga ne jullit nga di oote ne sunna ngay ooteel waaye ci kaw ay mbokki jullit ngay dal te yonent dafa waxoon ne yéen ñooy yónni umirtu an uqaatila naasa hattaa yashhadu an laa ilaaha illa allah wa anni rasulullah fa izaa fa'alu zaalika
asamu minni dimaahum wa amwaluhum wa hisabuhum illa Allah daf na dañ ma yónni man yàlla dafa ma digal pour ma xeexanteeg nit ñi ba ñoom ñu seede ne an la ilaha illallah wa anni abdullah wa anni rasulullah ba ñoom ñu seede ne yàlla rek mooy ki ñu war a jaamu te ñu gëm ne man yonent yàlla la mu ne suñu defee loolu ñoom ñoom mucc nañ ci man seen deret mucc na si man seen alal mucc na si man léegi nag la leen di at seen atte moom ci yàlla la aju yonent bi la yàlla dafa waxoon loolu moom mu taxaw ko yow ngay nekk jullit di dal si kaw moromi jullit te nga ne yonent ngay ooteel les seetaatal sa oote boobu noonu kon daayen ilallahi bi isnihi wa sirajan munira mu ne yad'u ila daaris allahu yad'u ila daari salaam wa yahdi bihi man yashaa wa yahdi man yashaa ila siraatin mustaqim wallahu yad'u ila daari salaam wa yahdi man yashaa ila siraatin mustaqim fii tam jaar na seetlu yàlla moom mooy oote jëmee ci daaru salaam kër ak mucc mooy àjjana waaye nag wa yahdi man yashaa ila siraatin mustaqim yaa def na ñëpp ñëw leen jub jëm àjjana ñëpp àjjana leen ete waaye yàlla mooy tànn ñi ko neex mu teg leen siraatul mustaqim te tegu siraatul mustaqim boobu noonu mooy musal jaam mooy tax jaam dem ci daaru salaam boobu ñu ko dig mu ne fa amana bihi wa tabaxna nuura allazi unzila maahu fa anqasana bal anqasa al insaniya jamian ñu gëm oote boobu noonu topp diina ju leer jooj leer boobu nga xam ne yàlla wàcce na ko mu ànd ak yonent bi loolu musal ñu mu ne waaye sax musal bépp nit koo xamante ni nit nga rek ifin soo gëmut sax ndax islam dina musal ki gëm dina musal ki nga xamante tamit gëmut mu ne jamian min zulumati al jahiliya wa hararaha min ibadati xayrillahi al wahid al qahar mu ne su musal leen ci naka la dem ak réer waaye mu ne mu goreel leen ci jaamu keneen ku dul yàlla mi wax na mooy kenn ki tam mooy ki not loolu di nga fekk ci woye bay fi muy waxee si kiliniya salma mu koy wax harara daaya ila wahid al qahari hadil manashiki من الكفر والإشراك حرر داعيا إلى الواحد القهار هذه المناسك من الكفر جلتي بدي والإشراك أبوكالة حرر سلا غوريل داعيا دي أوتي إلى الله واحد القهار جمت على ما هن ما واحد ما القهار من ودا حدا نهائيا للظلم وطغيانا ونصب العدل والحق والميزان ونصر الألوية الأخوية والمساواة mu ne yonente bi mu ñëwee fekk jamono bëri ak tooñ ak utee mu ñëw teg emuwaay ci tooñ ak mbewte mu wan na saban at la mu teg tamit li ñuy wax mandute teg dëgg teg peesuwaay wante lu mandu lay doon mu dëppale nit ñi ci ak mbokkoo ak emoo ci mboolem àq yi ci àqi sariya xaalidatan wa nuuran mubiinan mu teg leer goo xam ne leer gu bir lay doon mu leeral ne kullukum li aadama wa aadama min turab ñëpp ci aadama la jógee ko te aadama suuf la jógee kon ngëneel amul ci ay xeet ngëneel amul ci sant ngëneel amul ci leneen mu ne wa laysa li arabin ala ahjamiyin wala li ajami ala arabin wala li abyadin ala al ahmar wala al ahmar ala abyad fadlan ila bi taqwa benn ngëneel amul ci ki arab bi gënut ki dul arab gënul arab bi ku weex ki gënul ku xonq gi ku xonq gënul ku xonq ku weex gi lu dul ci lan ragal yàlla te yàlla dina wax ne inna akramakum inda allahi atqaakum mu ne annaasu sawaasiya ka asnaanil musti ñëpp nit ñi ñoo em comme ça koom bi ni bëñ yi emee loolu la nit ñi tolloyee gënante su amee si diggante nit ak nit rek si ragal yàlla la ak jublu yàlla jaamu ko moo tax mu ne wa jaal xaqu wa zahaqa al baatilu inna al baatila kaana zahuqa mu ne dëgg ñëw na neen dem neen moom daay man lu fi musta nekk la sax mu ne fa zahabat an siratul yahudiya al mutabajjihatu si jamono jooju nga xam ne lii ñëw na yahud yi dañ ñàkkoon ñoo xamante ni ñu réussir lañu woon dañ doon wax ne ñoom ñooy nahnu abnaullahi wa ahibaahu al mutabajjihatu tabajjud moo nekk koo xam ne da ngay bijantu di bajantu yo Cheikh Ibrahima wax na ko ma qultu qawli shatan mutabajjiha wa ma masani sukru yoqay baqliya ina qututi la shahadatun falam yasqa yawman mar'ani waqtiya dafa wax ay wax yu rëy mu ne waxuma di def ay satahaat nekkuma tamit di bajantu yonent yahud yi nag dañ nekkoon doon bajantu di réeral si kaw ñi di wax ne nahnu abnaullahi wa ahibaahu ñun ñooy doomi yàlla yi
pare ñooy soppe yàlla yi na ama nuurul waadiya wal haqu daamiqu bal antum basharun mimman xalaqa yaxfir liman yashaa'u yu'azzib man yashaa'u yonent bi daf leen fekk ñoom ñu ne ñoom ñooy doomi yàlla yi ba pare ñoom ñooy soppe yàlla yi alxuraan yi leen déedéet nit ngeen rek comme ñëpp yàlla dafay mbugal ñi ko neex ci yéen mu jéggal ñi ko neex ci yéen maanaam ku tuub ci yéen mu neex yàlla mu jéggal ko ñi continuer seen bewte bu ak seen déggoog yàlla daf leen di mbugal kon ngëneel amut ci yéen ak yéen si ñi des mu ne kama talashat hamiyatul jahiliya wa faqruha bil aba'i comme ni nga xamante ni noonu la alquran ñëw tam dajji pogare wante bi nga xamante nekkoon na diggante arab yi di gën a land ci ay baay man maay doomi diw sàngam man si xeet sàngam laa bokk alquran dafa ñëw dàq loolu ne inna akramakum indallahi atqaakum gën ci yéen rek ca yàlla mooy ki leen gën a ragal yàlla kon su fekkee ne yow bëgg ngaa gën nit ki gën koo ragal yàlla rek ku lay wan gënal ci leneen lu dul ragal yàlla bàyyi ko fa gënoo la ci dara bu nit ki xeeb boppam waaye itam bu lan ko la xeeb mu ne haza wa munzu asharun ihtafala alam islamia bi mururiyati 14 qarnan ala nuzul alquran bi muy wax lii mu ne si weer yu yàggut rek alam islam yëpp dañee nañ di màggal 14 century gannaaw bi nga xamante ni alquran wàcc na mu ne zalika alquranul azim zalika alquranul majid wa zikrul hakim quran boobu mooy alquran bi nga xamante alquran màgg la alquran bu tedd la ba pare mooy zikrul hakim maanaam alquran boo xamante alquran bu ànd la ak hikmatu wa innaha la zikra jalilatun jadira bi an yaxtafala biha kulla sanatin wa kullu shahrin wa kullu jumaatin bal kullu sabahin wa masain mu ne alquran màgg la boo xamante ni jar na ñu si dajee di ko màggal at bu jot wala weer bu jot wala week every week wala sax suba ju jot wala ngoon ju jot suba bu jot wala ngoon bu jot wala semaine bu nekk boobu déggin mun na ci am na nga saxal sa dog di ko def taaliba yu bëri macha allah jàmbar lañ every friday wala every saturday nañ tëj kaamil suba ngoon bu nekk am wax fu boo def comme noonu mu ne wal quran huwa hablullahi almatin alquran mooy buuma yàlla gi nga xamante ni buum la bu dégir tarafu bi yadihi wa taraful axira bi aydina benn cati buum bi dafa nekk ci loxo yàlla beneen cat bi nekk ci loxo jaam yi kon képp koo xam ne bu nga téye si cati mbir moo xamante ni beneen cat bi mu ci loxo yàlla téyel ci alquran ci fànn yëpp nag soo ko jàngee mun di ko jàng ne ko tiim di ko jàng si jaamu yàlla soo ko mënee di ko déglu waaye li gën a ëpp solo loolu mooy xamal li alquran jàngale nga nekk ci xamal lim tere nga bàyyi ko xamal lim digle nga nekk ci lépp loo xamante ni islam nii la ko rek yonent di ko tere wala mu koy digle rek alquran moo ko leeral mu ne hadis wax si hadis an ali ibn abi talib karamallahu wajhahu qala sami'tu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yaqul ala innaha satakunu fitnatu ali ibn abi talib daf ne dafa dégg yonent yi taxaw de wax ne dama ne lii mbir de fitna dina am mu ne fa qultu mal maxruju minha ya rasulillah su fitna demee ba am lan moo ñu ciy génne yonent bi tontu ko déglu leen yonent bi lu mu tontu yonent bi nag kitaabun fihi naba'u ma qablakum wa xabaru ma ba'dakum wa hukmu ma baynakum huwa al faslu laysa bil hazli yonent bi daf ne su boobaa ku bëgg a génn ci fitna boobu mooy alxuraan téere ngi nii boo xamante nii nettali na leen li nga xamante ni leen jiitaloo woon xibaaral na leen luy ñëw seen gannaaw àtteeg ci boo xamante ni mooy àtte seen diggante mooy téere boo xamante ni dafay fasale diggante caaxaan ak dëgg mu ne laysa bil hasli nekkul ay waxi caaxaan mu ne waman tarakahu min jabaaratin qasamahu llah képp koo xam ne da nga bàyyi alquran ngir mbërlu rek mu ne yàlla na la toroxal wa yabtaqal huda min fi xayrihi addallahu llah képp koo xamante ne yaa ngi sàkkoo njub ci lu dul alquran yàlla na la réeral ndax da ngay réer mënoo amee njub fu dul ci alquran te loolu mooy islam suñ ko seetee tey wool bi foo dem ñu ngi teg ay loi sangam ngir la waaye lépp loo si gis ne teg nañ ko rek nañ dem ba gis ne lii du jëriñ doomu aadama yi njëriñ bi du bëri ndig lan yàlla moo bind doomu aadama bi gën koy xam su ne fii la rek foofu la suñ tegee programme yàlla bu ko teg suñ programme bopp rek du dem tubaab bi mu defaree machine yëpp daf leen defal catalogue wala leen li nga ko war a opérer soo bàyyee di wee niñ expliqué noonu nga ko opérer ko neneen doo ko jëriñoo soo ko nit su ne yàlla nii lañ ko war a opérer su yàlla ne nii lañ war a opérer nit nii lañ ko war a doxalee
soo ko bëggee teg si beneen yoon coono nga indi rek loolu moo dem ba si right yu bëri yi nii right of nangam te doo tax right yooyu noonu am njëriñ ndax nit ki mu ngi mun a am right tam rek su fekkee mu ngi teg tànkaan si fi ko yàlla wax mu continuer rek mooy taxaal huda min xayri atalawla wa huwa hablullahi almatin wa huwa zikrul hakim wa huwa tariqul mustaqim allazi la taziqu bihi ahwaaw mu ne mbir alquran téere la boo xamante ni caaxaan yi mënuñoo jàng jëm ci wala taltabisu bihi alsinatu téere la boo xamante ni làmmeñ yi mënuñ ci dugal lu ci bokkut tey alquran soo ko mokkalee yow nekk xaafis sax nga toog si biir ñoo xam ne nekkuñ xaafis nga koy jàng am na boor yoo xam ne soo fa waxee lu si bokkut rek ñi ne xam ne bokku ci su ni ki mokkalul sax su mu nee dégg alquran soo waxee baadu bokkut ci alquran dañ xam ne lii bokku ci alquran loolu yàlla moo ko ñoŋalee téere bi moo tax du réer kenn mënut ci boole lu ci bokkut tubaab yi feexee nañ xeet bu nekk def ko waaye mënuñoo fexe ba jaxase alquran because loo xamante ni yàlla daf ko def si dënni nit yi bugguloo leen ko gëmloo leen ko def ko muy karaama boo xamante ni dañ koy mokkal ay millions of people fu nekk dañoo mokkal alquran kon yàlla mu ngi koy sàmm mu ne wala yasbihu minhu ulamaa téere la moo xamante ni borom xam-xam yi duñ ci mus a suur wala yaliqu an kasrihi radd an kasrati raddi nekkul loo xamante ni bëri gi koy bëri di waxaat nga tax mu sàppi wala tunqida ajaibuhu mbir la moo xamante ni mbooleem li ci nekk ci ay kéemtaan du jeex mu ne allazi lam tantahil jinnu isa samitahu hatta qaalu inna samina qur'anan ajaban yahdi ila rusdi fa amana bihi wala nushrika rabbina ahada téere la boo xamante ni bi ko jinne déggee si saa si lañ dem ne ñu ne dégg nañ alquran boo xam ne téere bu yéeme la te dafay jubale ci njub ñu gëm ko te dootuñ bokkaale yàlla mukk man qaala bihi sadaqa wa amala bihi rashada wa man hakama bihi adila képp koo xamante ni da nga waxee ci alquran loo wax rek dëgg la comme que alquran nga wax wa man amila bihi rashada képp ku si jëfee jëf nga jëf gu jub wa man hakama bihi adila képp koo xamante ni si alquran ngay àttee tamit da ngay nekk koo xamante ni sa àtte dafay nekk àtte bu mandu wa man daa ilayhi hudiya ila siratal mustaqim képp ko oote jëmale ci alquran rek yow jub nga ci yoon bi nga xamante mooy yoon bu jub bi mu ne faxal aza mu ne ci kaw léegi gisuma kenn koo xamante ni maanaam mu ngi oote ci lan ne nañ edit alquran mu ne gisul benn ootekat boo xam ne ñoo nañ edit alquran ndax amul dara loo xamante ni mun nañ ko seetlu ne lii mystique la lu ñu war a defaraat la comme li nga xamante ne dal na téere yi passé woon jamono dox bañ leen di edit lépp mu méngoo ak jamono alquran moom dafay méngoo ak jamono ndax moom moo jiitu jamono moo ko topp te bu si guddi lay no xatar la ko yàlla wàccee woon mu teg si tamit ne de téere la boo xamante ni laa ya'tihi al-baatilu min bayni yadayhi wala min xalfihi tanziilun min hakiimin hamiid téere la boo xamante ni mu ne maa ngi leen di jox digal yéen suma nit yi digal bu gàtt boo xamante ni lu tënk la mooy ñu gëm yàlla al iman billahi wahdahu wa tamassuku bi kitaabil hakim lazi la ya'tihi al-baatilu min bayni yadayhi wala min xalfihi soo gëmee yàlla gëm gu mët topp yonent bi di ko roy su boobaa nag yaa ngi ci yoonu jub boo xamante ni yaa ngi ci taxoon yàlla bind la ndax wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni wa maa uridu minhum min rizqin wa maa uridu an yut'imuni yàlla daf ne bindul doomu aadama ak jinne lu dul ñu jaamu ko soxla ma si yoon ci wërsëg soxla ma ci ñoom pour ñu leexal ma wal ihtisaam bi sunnati rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam mu ne wal firaalu kullu firaarin min bidaati wala muhdasaati maa ngi leen di wax ngeen daw bépp daw lépp lu ñu naan bidaa ak tamit al muhdasaat ki nga xamante ni moom mu ngi wax ay taalibeem di wax ay nitam ni leen ne jàpp leen ci yonent bi jàpp leen ci alquran na ngeen daw lépp luy bidaa ak lépp luñ sos nga war a toog tey di leen tuumal na ñooy ahlu bidaa muy loo xamante ni lu yéeme la ahlu bidaa kii nga xamante ni mooy Cheikh Ibrahim lii la wax ne taalibeem nañ ci topp lii la wax ne ci nañ ko topp nañ topp alquran nañ topp sunna yonent bi nañ moytu lépp loo xamante ne bidaa la nga ne kooku mooy ahlu bidaa ba léegi mu ne watawaasaw bil haqqi watawaasaw bis sabri na ngeen diglante ci muñ te diglante ci loo xamante ni mooy njub mu wax ne ñu bàyyi xel ci ne ak jamono ji fitna dafa nekk loo xamante ni dafa tasaaroo te dafa nekk di threaten di whole world sharqan wa mahriban mu ne bépp
réew rek fi mu nekk nii fitna mu ngi koy traité ñu bàyyi xel 57 years back la yonent doon wax lii ñu xool tey fi jamono toll Ukraine ñu ngi ci woo Israël ñu ngi ci kaw Palestine di leen di toroxal ci kaw tooñ waaye xoolal muy lan moo ko waral wal muslimuna al-yawma ala ma nara wa nasma min al-wahmi wal tafriqi wa itirabil sufufi problème bi li tax mooy jullit ñi mooy dañ tasaaroo bokkuñ benn layin utee te li nga xamante ni moo ñu uteele moo gën a néew ñun ñëpp gëm nañ ne yàlla kenn la mu lañu war a jaamu islam juróomi ponk yi utee wuñ ci liñ utee ay gis-gis la rek ay awraat gaamu wala nangam ñu ne taxaw ne gaamu bidaa la ni nangam ba leen di éfirloo te ñun ñëpp ñu bokk ne ashhadu an la ilaha illa ashhadu anna muhammadu rasulullah am benn penku bi di si julli bokk ni ñuy jullee bokk ni ñuy jaamoo yàlla yépp utee ci ay dégg rek tax ñuy infaralante li moo tax julli ñi tardé ba tey seen noonu di leen di toroxal mu ne wala laa defa llahu naasi ba'dahum bi ba'din lahumina sawaabi'a wa bi'un wa salawaatu masjid yaskuru fiha ismullahi mu ne zalika li ana aksar al muslimina yawmu qad ittaqazu hadha al qur'ana mahjura li ko waral mooy li ëpp si julli ñi tey dañ gàddaay al qur'an bëggatuñ koy jàng jëfeewuñ ko ok mu continué di wax ne soo gisee ba léegi tey yahud yi di toroxal jullit ñi mooy rek utee bi nga xamante ni jullit ñi utee nañ ko 57 years back la Cheikh Ibrahima doon wax ni mu ne comme hadis bi ñu wax léegi nii ci gannaaw bi yonent bi doon wax ak Seydina Ali ngeen bàyyi xel ne yonent bi mu ne wax na fa wax ju leer yoo xamante ni jarul sax leeralaat doy na walif ñu koy leeralaat te leneen doyut walif boo xam ji nii bi mu si kóot paree mu ne mu ngi gërëm képp koo xamante teewee na jotaay bi daf doon gërëm gan ñi nga xamante ni ñëwoon nañ fa lii jamono gàmmu la woon mu koy wax mu ne mu ngi ñaanal gaa yi xabul ak saada asaloo laa nag tàgtu lanaa walakum al qabul wa saada wa tawfiq wal fawz fi daarayni mu ne kama asalu llahu taala an yuajjala bi halaaki asabati israil comme ni may ñaane yàlla mu gaawal xalaat bani israil yi nga xamante ni ñu ngi noot jullit ñi ci kaw tooñ leen Cheikh Ibrahima ku yàgg a taxawal Palestine la am na bés boo xam ne ba léegi ñu ngi koy def Medina yawmul Quds lañ ko tuddee foog naa pour jullit ñi su fekkoon ne mboolem lay jullit ci kaw suuf nekkoon nañ ci benn kàddu wallahi konoon lii du am jullit ñi ñoo ëpp alal waaye tey ñoo gën a sàggan Saudi ñu ngi am ties ak Israël yàggul dara ñu ngi ko bëgg a dugal mboolem réew yi jullit ñëpp ñu ngi duwóoyu di seetaan ñuy toroxal seen moroom jullit ñi yàlla ñu yàlla dimbali yàlla ñu yàlla dimbali salaamaaleykum wa rahmatullah masha Allah yal na yàlla dimbale yal na yàlla dimbale kàddu gi am na solo lool lu ci doy waar rek mooy fu mu jeexee ñu ngi lay ñaan yàlla dimbale la caam xam-xam bi yal na ko yàlla barkeel yal na yàlla taxaw sa njaboot jërëjëf si darsu bi leer na lool waaw di gërëm tamit suñ yuut si nga xam ne ñoom lañ àndal muy Kunkujang yuut di si jiital ana suñu oncle di jiital oncle Lamine ak am faal maas maa ngi laaj addiya baay Kunkujang yuut si ñëw leen addiya baay ñes laay laaj ñëw leen Katim bismillah la ziyaare bu baax a baax di la ñaanal yàlla Katim ñëw na addee baay laay laaj dama bëgg addee baay bi duuf ba nga xam ne dafay essence bu muy def si moto bi daf ko war a feesal tepp te daf ko bëgg a yóbbu ba Dakar te ñun ñoo ko war a essence ñëw leen Mr Kaggo gisaguma la Abu Kaggo ñëw na masha Allah ñëw leen oncle Lamine bismillah
ñëw leen ci at ya bañes رسول وأصل الناس ماء وجندل فلا إنس في ذاك الزمان مؤنسا ñëw leen تطور في الأنوار في كل هيكل وحتى لا ينال ما عندنا إلا بالصدق والمحبة وجاء بأمر الله يدعو مبشرا ku bëgg am sidq ak muhabbatu rek ذاكرا buntu baa ngi nii هدى الله أخواما قفوه أجلة ودلل قوما ñëw leen buntu bi tëjeegul de ألا فاذكري صديق صاحبي حبيب رسول الله وصحبي جملة فنافس كروب بنفس الكرب نفسا صلاة وتسليم عليه بقدره مع الآل والأصحاب ممن تقدسا ها المصطفى المختار قال مضمري وكلي وجزئي فهو سري ومظهري إذا دعا ضوء البدر ملت لذكره وأذكره في كل مرأى ومنظري وأذكره عند الأغاني وإذهلا مذاق فهو عمري مذاقي ومسكري وأذكره عند البلاء ونقيده وأذكره في غيبتي مثل محضري وأذكره عند الحبيب ولم أكن لأنساه وقت الأجنبي المقدر ولست أرى مستحسنا غير وجهه فليس جمال الغير وجه المدثر مرادي كون المصطفى عين عينه وإلا فموتي فيه شوقا لعنصري ولولا التزمت في الجنان بنوره لما هنا نحو القلد كل مبصري وليت رسول الله كان مسعرا لبرهام نارا قالدا كل مسحري وليت يا كالسبطين عدلين فوقه وليت يا كالصديق ليتي كجعفري وليت أكون اليوم تربة نعله وليت أراكم للأمين المبشر وليت يوما كنت شربة مائه وهامل كأس للبشير المنور أعلل نفس بالوصال فعله يجود بوصل للرقيق المحرر صلاة على ياسين طه محمد مع الآل والأصحاب غير مبتر لا إله إلا jox suñu addiya bi boole ko suñu ay aajo yu faju parce que kii ngeen di gis man xam naa ne Baay Ñas moom ñëpp xam nañ ko léegi sëti Mawlana Cheikh Ibrahima Ñas la te Baay moom waxoon ne ñaan na yàlla mu nangul ko balaa muy ñaan sax yàlla nangul bëggoon kooku nag su toogee fii ñu am suñu ay $5 suñu $10 jox ko joxuñ ko alal dañuy jox pour sàkku ñaan dooleeku parce que jullit dafa war di yokk wolof mu ne ku yokk ñaa ngi wàññee te borom soxla yàgg fi am na ñuy toog ñu lay def ay kaala ay xale la ñu ngi dem school dañu war a am xam-xam sëriñ bi jigéen ñi dañu war a am jëkkër góor ñi dañu war a am xaalis soxla yi bari nañ sëriñ bugg nañ si guddi gi nga xam ne mooy guddi Laylatul Qadr ak li ñu si wax yépp nga nar koo waxtaanee doy na rek ñu ne alxuraan si la wàcc doy na rek ñu ne alxuraan si la wàcc nga war koo waxtaanee war ñu see xuus ak ñun lu bari sëriñ bi maa ngi taxaw foofu nga ñaanal yàlla jafe-jafe yi nekk ñàkk gi nekk cooloo gi nekk yépp yàlla teggi ko jullit ñi lu sëñ tam si doon wax ni jullit ñi jafe-jafe yu nekk kon sëriñ bi ñu ngi ñaan jafe-jafe yooyu yépp benn ñaan mën na koy def ñaan gi nag damay wax ne di ko commencé léegi ñaan gi si jeextali programme bi la koy def programme bi si jeex su ko ñaanee léegi nit ñi mën nañuy dem
dama bëgg nga téye ñaan gi ba programme bi jeex nga ñaanal ñu yàlla ku ko fekkee wutoon moom yow doo am si ñaan kon sëriñ bi bismillahi rahmaani rahim الحمد لله حق حمده حمد عبد مغير بعجزه وضوفه وافتقاره إلى مولاه عبد يغالجه سح بسيدي والعبد يسر على مقدار مولاه وأصلي وأسلم على أصل كائنات وسبب في جميع المخلوقات سيدنا وسيد كل ما خلق الله إمام الأنبياء والمرسلين وملاذ الأتقياء والصالحين ومرجع أهل التوفيق واليقين سيدنا وحبيبنا ومرقينا ومولانا محمد سيد الكونين والثقلين حبيب رب العالمين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم ورضي الله تعالى عن ذاهب الخدمية والكدمية برزق البرازق ممد الأولياء والعارفين من بحر خير المرسلين باسم ملك السمد مولانا أحمد ابن مولانا محمد السالمي شريف التجاني ورضي الله عن خليفتهما قوت أرواحنا وقلوبنا عالم الأحلام وشيخ المشايخ في الإسلام كعبة الأنوار وسمسم الأسرار شيخ الشيوخ مجمع السهون زمسم الأسرار وكعبة الأنوار مولانا ووسيلتنا إلى ربنا أبي إسحاق مولانا الشيخ الإسلام إبراهيم نياس ابن مولانا الحاج عبد الله كولك التياني ما وهل ابن مسعود وهو الأسلم المرادي نحن في روضة الرسول جلوس هذه يغلط وإلى منام يا همة برهام اغدري لنا بهذا المهدر وتعطفي بنظرة تأتي لنا بالسفر mbokk yi ci yàlla ñu ngi leen nuyu ku si nekk sa tur ak sant di leen ndokkeel ci jotaay bu màgg bii ak ci bis bu màgg bii ak waxtu nangu ñaan wi ak bis bi nga xam ne suñ mbokku sànq ci yàlla am na lu mu junj sànq ne Laylatul Qadr yàlla xamal na ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañu wax ne yonent bi da ko fàtte waaye loolu wérut ki nga xam ne moo wax ne allahu xaasim wa ana al muxti yàlla moo joxe waaye maay séddale kooku dëgg-dëgg yàlla xamal na ko lépp nga xam ne dañuy wax ne ijaad ak imdaad moo am ijaad mooy amal gi ñu amal imdaad mooy tëbb gi ñu lay tëbb goo kenn rek moo koy def mu yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo tax dëgg-dëgg benn ruux rek la yàlla amal muy ruux yonent yàlla moom sallallahu alayhi wa sallam fa nasatuhu kanziyatul haqq wa'dahu lidaka atana qasima wa muqassama Mawlana Cheikh Ibrahim mu ne yàllaa fi nekkoon ba fi dara nekkut mu ne bu fi lépp jógee tamit yàllaa fi nekk mu ne yàlla nga fu mu yegg rek yonentu jógee yegg na fa mu ne alxuraan jii ñuy jàng moo ñuy tegtal alxuraan dëgg-dëgg ga yonentu bi nga xam ne moo juddoo Makka yaroo Makka moo ñuy tegtal yonentu dëgg-dëgg ba nga xam ne daf ne fa sallat alayhi wa huwa bannun wa zahirun wa zahiruhu wa abdun wali bann sallati yàlla ci baatini yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da julli sax julliwul ci zahir bi jaama baatin bi la baatin bi mooy tëbbu zahir bi ba tax baatin bi zahir bi du am moo tax Anas ibnu Malik keroog bi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam génn àdduna mu ne biñ koy rob ci suuf ba suñ loxo yi taq suuf ñu koy faxas ku nekk am na la yëg na wa am na lu wàññeeku ci yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi muy dund ci jëmmi zahiram ci Makka ak Madina booba kuy dugg ci diine l'islam boo ne ashhadu an laa ilaaha illallaah rek yaa ngi ci maqaamu fanaaw waaye boo ne Muhammadu rasulullah yaa ngi ci maqaamu baqaaw lu tax bañ demee gisatuñ jëmmi zahiram bi ñuy zikar salaatu fatiha sahaaba yi ñoom dañaa zikar salaatu fatiha ba jëmmi salaatu fatiha lañ nekkatoon ko mu yonent ci yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kooku lépp yàlla ko taxañ ci jëmmam ci waxuma jëmmi zahiram ji nag mooy li nga xam ne moom la yàlla wax ne wa'lamu anna fiikum rasulullah rasulullahi boobu nga xam ne ku nekk ci ñun mi ngi ci yow Laylatul Qadr bi sax ñi waxtaanee rasulullahi boobu nga ko tëbb rasulullahi boobu nga xam ne léppi aalam bi ak léppi kawnu bi liñ gis ak li ñu mënta gis liñ yëg ak li ñu mënta yëg li ñu xool ak li ñu mënta xool lépp moo ko tëbb mu yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo tax biñ toogee sànq may barkeelu ci mawlid bi lu tax
Cheikh Abou dama wax ne ma naa barkeli ci mawlid bi waaye dama ne bu jàngoon mawlid bi sax tasaaroo rek am nañ ku màggal guddi gi yëpp lu tax jàng nañ mawlid bi nga xam ne ki ko commencé mooy min qabliha lañ commencé nga xam ne Abbas ibn Abdul Muttalib keroog ba yonent bi sallallahu alayhi wasallam jógee xare la waxoon ko yow sëñ ma tagg la yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxul ma shita waxal lu la neex mu ko min qabliha tibdal jilali wa fi mustawdain haysu yusaful waraqu su mahabbatal bilad la bisaru dëkk bi nga xam ne nag yonent bi sallallahu alayhi wasallam sippi nekk fa nga xam benn mi def nekku fa dëgg boobu nag yàlla nga ko yàlla xamal sallallahu alayhi wasallam kooku nga xam ne mawlid bi ñu ko jàngoon tasaaroo rek doy na nga xam ne wali yàlla yu bëri wax nañ ci ibnu Xatib atil Misana Kaab ibnu Zuhayr Hasan ibnu Sabit Muhammadul Bushayri nga xam ne dafa feebaroon ba yaramam bi yëpp gàkk genn wàll yaramam bi dee mu toog bëgg a tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xaatif ñëwal ko mu ne fa mablagul ilmi fiihi annahu basharun mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam raay genn wàll yaram ne ko annahu xayru xalqillaahi kullihim keroog ci la fi wér ci feebar bi bu génn dajeeg benn wali yi mu ne ko Busayri jox ma sa mool bi jox ma sa burdu bi ma jàng ko parce que maa ngi gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi toog ci njogaane àjjana yi xale yaa ngi naan fa mablagul ilmi fihi annahu basharun wa annahu xayru xalqillahi kullihim mu naan ii dollil kon buñ fi toogee jàng burdu mawlid boobu nga xam ne mata tania bëddi ibnu sidina ma ko wax bëddi ibnu sidina taalibe Cheikh Mouhamadul Haafis la As-Singhiti ca Mauritanie bëddi boobu moo toogoon bëgg a ziyaara ji Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane mu toog mu ne yaa raqiban al ibaadi jamian wa muhitan bi jumlati al akwaani balixan cheikhana salaama muhibbin sabitil wajdi daahimil aymaani haagani anhu walidaya wa fuwaadi yahimu bi tayraani mu ne bëgg a ziyaara ji Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane mu ne nuyoom bi da ko jox kenn ci loxo yàlla waaye teg mu jox ko Cheikh Tidiane mu ne yaa raqiban al ibaadi jamian yow mi nga xam ne yaa foog lu mbiru jaam yépp wa muhitan bi jumlati akwaani yow mi nga xam ne yaa peg li nekk yépp bali xan cheikhana jot li ma sëriñ Seydi Ahmad Tidiane salaama muhibbin nuyoo bu ko sopp axani anhu walidaya wa fuwaadi yahimu bi tayraani mu ne ko sama ñaari waajur ñoo ma gàllankoor ak sama màgget waaye sama xol fu mu toll mu ngi ittiwoo pour naaw rek ziyaare bi ñu ne kayit ginnaaw ñu ne Cheikh Tidiane ma ngi ca Faas nangu kayit ne ko nangul nañ la sa ziyaara comme mooy bët ibnu sidina moo tax bàyyi mu ne salli ala man hadar mawlidahu mahma zukir yakunu misla man sabar bi yawmi badri mursali wa kullu man jaada bi shay li mawlidil muxtaari ay karamatan li xayri ay fa innahu ka man wali mu ne képp ku teewee fu ñu jàngee mawlid bi doon Cheikh Mbaye Gueye doon jàng mu ne mel ni nga ku teewee xare Badar muñ sa xare ba xare ba jeex te yàlla wax na waa Badar ne leen jéggal na leen seen bakkaar yi njëkk ak yi mujj Badar mi nga amoon ci weeru koor saxaaba yi dem xare jàkkaarloo yahud noonu yàlla yi nga xam ne dañu wax ne amul lu mooy ñetti fas ak juróom-ñaari jërëm wala am na ñu wax ci riwaaya yooyu am na yenn ñu wax yeneen riwaaya bañ demee yàlla may leen ci xare bi ñu gañe ko yàlla wax na leen jéggal leen seen bakkaar yi njëkk ak yi mujj ñu ko teewee kii rek yàlla yool na la jox na si yool boobu ñu ne képp koo xam ne tamit ñu ngi jàng mawlid bi nga yëkkati dara joxe ko moo xam da nga faa joxe dërëm wala ñaar dërëm lu mën a doon wala nga jàpp ci tàdd ba ñoo liggéeyee mu ne yàlla dana taxal garaatu wali yàlla kon dëgg-dëgg bu ñu amee ci guddi gi Laylatul Qadr ñu jàng fi mawlid bi loo sant yàlla bu baax dëgg-dëgg ñu leen ndokkeel bu baax Laylatul Qadr dafa am wax joo xam ne am ñoo ko moom am yoo xam ne xaas ñoo ko moom dafa am wax joo xam ne boo koy waxtaanee ki nga xam ne xamut yoonu Dakar nga bëgg koo cëpp jël na ko cëpp Dakar ngi nii ko da koy indi problème da nga koy jaarale ci yoon bi mu dugg ci oto yi di paas dem ba Dakar bu demee ñëw kat fi mooy Parcelles fi mooy Guédiawaye fi mooy Nord Foire fi mooy nangam waaye bu ko bëggee jël rek ne ko sànni ko Dakar dafay réer dafa am wax joo xam ne dafa am fu ñu ko war a waxee am wax joo xam ne amul fu ñu ko war a waxee dafa am wax joo xam ne xaas ñoo ko moom am wax joo xam ne am ñoo ko moom waxi xaas boo ko naree wax am da nga koy sonal mooy ki nga xam ne dégg-déggam solul nga bëgg koo ñëw ne ko waaw lii mooy nangam te loo xam ko da nga koy sonal da ngay di problème da nga koy jaarale ci yoon bi muy jaar yoon bi nag mooy shariatul islamiyya moo la Cheikh Ibrahim dana wax ne mu ne am na koo xam ne moom warta wax ñëw ko mooy kan mooy ki nga xam ne dafa feebar mu ne ki nga xam ne dafa feebar nga ñëw ci moom pour mu faj la dara yokku jàngoro rek
waaye mun laa faj mu ne boo fewee nga dem ci ku wér mu faj la mu ne buñ la jéngee nga dem ci kuñ jéng bëgg laa dindi say jéng da lay yokk ay jéng rek am na koo xam ne bu teree ne bàyyi leen cigarette ni ngi dañ rey nit ko war ta wax am na koo xam ne bu waxee ne bàyyi leen naan sàngara ni ngi dem def toj ko war ta wax dafa am wax joo xam ne waxi am la am wax joo xam ne waxi xaas la am na wax joo xam ne waxi xaas la wax joo xam ne ni ku nekk la mën a dégg nga koy wax ki toog fii li mën a dégg mooy ne ko saxru ramadan bii ñu nekk nii mooy weeru koor ci la yàlla taxañ leelatu xadar mooy guddi gi nga xam ne mooy guddi dogal yi am na yenn yoo góor yàlla yoo xam ne yàlla xamal na leen ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne mu ne nañ ko séntu ci fukki yu mujj yi moo tax yenn saxaaba yi bu fukki yu mujj yi ñëwaan guddi yooyu yëpp dañ koy jaamu yàlla ngir daje ci leelatu xadar am na ñoo xam ne yàlla xamal na leen ko nag am na ñoo xam ne nag ñoom seen dégg ñoo xam ne yàlla xamalu leen ko waaye ñoom dañoo jàpp ne ci fukki yu mujj yi lay ñëw moo tax fukki yu mujj bu ñëwee dañuy def tahajjud mooy li ñuy def di naafila kaamin bi ba mu jeex ñii di taxaw def ay tasbihaat ñii di def ay askar ñii di def ay awraat ñii di def julli loolu yëpp ci ay ngëneel la waaye comme tey li ñoon def leen la ci ngëneel loo xam ne ngëneel lu mag la mooy salaat tasbih bi ñoon def nga xam ne dañu wax ne ñu ne kalimataani xafifataani ala lisaan waaye saqilataani ala lisaan mooy dafa am ñaari baat yoo xam ne dafa oyof ci làmmiñ waaye dafa diis ci màndaxi jëf yi mooy lan mooy subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar mooy salaatu tasbih bi ñoo def nga xam ne Abbas moom na ko bàyyam moom mooy bàyyi tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam yonent bi sallallahu alayhi wasallam xamaloon na ko loolu laylatul xadar borom xam-xam yi dañuy wax ne ñu ne guddi la goo xam ne yiw yu ci dajee dafa bëri ñu ne nag bu ñëwee yow jaam bi nag nga mën a def ba am ci yiw yooyu ñu ne na nga saraxe wala ngay julli lu bëri wala nga joxe asak julli nag bu ñu ko waxee du taxaw di kàbbar ak naafila rek loolu ci lenn la ci julli waaye julli dafa bëri ay mandal bi bu ñu wax salaat dafa bëri ay mandal am na ko xam ne julli mooy téye kursam di wax allahumma salli ala sayyidina Muhammad fatihi lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam am na ko xam ne salaatu mën mi koy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu ñu ne baat naafila rek naafila du mooy julli kese naafila mooy ay yiw doomu aadama ku nekk kuy dund bëgg nga ay yiw yi nag mooy bénéfice yi mooy képp koo xam ne ngay jaay booy jaay bëgg nga bénéfice boo am bénéfice yi mooy naafila yi ngay def mooy asaka yi mooy sarax yi ngay def mooy seeti ku feebar yi ngay def mooy taxaw def ay tasbihaat wala ngay jàng ay awraat wala ngay dimbalante yàlla tax wala ngay saraxe loolu yëpp def ko ci xeetu naafila guddi yu mujj yi dañ ne loolu da ci baax ñu ku koy def rek yàlla mel nga koo xam ne dangaa saraxe junney guddi xayrun min alfi sahri kon loolu bu kenn mënta ne man mën naa dund junney weer kenn mën ko dund waaye nga def benn yiw boo xam ne guddi gi nga koy def rek mel ni koo xam ne dangaa jaamu yàlla junney weer mooy nga salaat wala nga def saraxe wala nga joxe asaka lu mu mën a doon rek dañ koy labal ci nawaafilu xayr kon te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla wax na ne si xadis ko mu ne jaam bi du dañ di ma jegee ci ay nawaafil ba ma mujj nekk ay loxoy yemi téye nekk ci ay nopp yemi déggee nekk di ay bët yemi gisee te kuy gis ci gis ak yàlla gis a gis du am fu mu yem lépp mën nga ko goo gis ku dem ba sa xudratu sa kattan aju ci kattan yàlla gi kon yow da nga attan lépp ku dem ba sa xam-xam aju ci xam-xam yàlla bi kon yow da nga xam lépp mooy yenn góor yàlla yi nga xam ne mën nañoo toog fii naan la xew fële la xew ñaan kës fu la kooku dafa dem dafa jaamu yàlla ba jeex càkk ci yàlla ba yàlla nekk di bët yemi gisee nekk di loxo yemi téye nekk di xam-xam ba mu am kon loolu yëpp dafa dugg ci ay yiw ñu ne leelu xadar ba fa la commencé ñu ne bu demee ba jant bi so ba fajar di xaat ñu loolu yëpp ci guddi leelu xadar ci la bokk te yenn ulama yi li ñu ko tëggee nag am na ñoo xam ne dañ ne leelatu xadar laam moo ci njëkk laam boobu ñaata la du 30 yàlla la du 10 laam 30 muy lan muy 70 muy kun ñu ne boo xasabee alif ak laam gi mooy xadru mooy mooy lan lu mu fi dogal mooy guddi goo xam ne ci la yàlla dogal li muy dogal kon ñu ne la nga bëri looy naafila wala ngay jaamu yàlla wala nga yëkkati jëflante ni jëflante bu baax wala jëflante bu rafet guddi la goo xam ne bu jotee tamit ñu ne malaaka yi dañuy wàcc ànd ak jibril alayhi salaam mooy aminul wahyi nga xam ne dañoo xam malaaka yi bu doon dafa am ku ci gën moom moo ci gën moom jibril alayhi salaam ñu guddi goo dafay wàcc guddi gi laylatul xadar am na ñoo xam ne nag ci yenn góor yàlla yi yàlla xamoon na leen ko kon mi ngi ci biir weeru koor te weeru koor woo
li ci yàlla dig jullit yi ak yi nga xam ne dañ koy màng dafa bëri. dafa am koo xam ne moom buy jaamu yàlla weeru koor rek lay jaamu yàlla Seydina Omar dafa wax ne mu ne yaati zamanu ala ummati yi mu yonent sallallahu alayhi wasallam mu ne jamono dina ñëw sama xeet laa yaarifuna ulama illa bi sawbil hasani du ñu xàmmee borom xam-xam lu koo xam ne dafa sol yére yu rafet rek ñu ne kii borom xam-xam la fekk xamul dara bëri na day am safaan daa am sol yére yu rafet fekk am na lu xam daa am ko sol yére yu rafet fekk day xamul la xamul dara mu ne wala yaabudullah illa bi sahri ramadan du jaamu yàlla mukk lu ci weeru koor da ngay gis weeru koor bu jotee koo xam ne da leen génne abbaay yu bëri ñëw teg day am ci jigéen wala ci góor ne damay commencé sellal du weeru koor rek la ñu war a sellal weer yëpp lañu war a sellal ci bis yëpp lañu war a sellal ci saa yëpp lañu war a sellal du weeru koor la ñu war a sellal am ñoo xam ne sax ñoom ñu ko commencé mooy fukki fan njëkk yi buñ commencé tuuti rek sànni nañ abbaay nekkaat nañ ci yeneen yàlla du weeru koor rek lañ ko war a jaamu ci waxtu yëpp dañ ko war a jaamu ci bis yëpp dañ ko war a jaamu ci at yëpp dañ ko war a jaamu parce que da nga dajeeg moom te fa nga jëm da ngay versé te loo versé wu doo ko fekk wala yaarifuna alquran illa bi sawtil hasan duñu ko borom baat bu neex sax bu jàng alquran ñu ne kii xam na alquran déedéet du loolu mooy nag loolu bu amee fa iza kaana alayhim sallallahu alayhi sultanan la ilma lahu wala rahima lahu yàlla dina xettal ci ñoom buur boo xam ne du jub du am xam-xam du am yërmande kon jaamu yàlla ci waxtu yëpp la waree yow mi nga xam ne yàlla da laa tere bàyyi lekk bàyyi naan bàyyi ànd ak sa soxna ci bëccëgu weeru koor bàyyi la lu bëri nga tëju sa néeg bi bàyyi lekk bàyyi naan yàlla moom nekk ci néeg bi moo nekk ci biti te moo nekk fépp kon boo nekkee loolu dañ lay jàngal nga wéetal yàlla ci waxtu bu nekk nga ko war a def ci bis bu nekk nga ko def saa su nekk nga ko war a def kon jaam bu nekk rek war naa góorgóorlu ci ay jëfam yu baax ëpp ay jëfam yoo xam ne jëf yu ñaaw la te weer koor dañuy wax ne weer bu na fii sax bu ñëwee nit ñi dañ ci njëkkante dañ ci profité ndaxte boo jullee benn julli dañ la ko fulal lépp loolu ci def lu baax rek dañ la ko fulal kon nañ ci profité di ci góorgóorlu bu baax di ku mën a dimbale sa morom na nga ko dimbale ku mën a leele na nga leen donte benn tàndaram ngay jox nit rek dogal ko loolu yiw yu bëri la boo xam ne kenn xamut lu ci nekk am na ñi nga xam ne saa im nag ñi nga xam ne dañu oor mu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na mu ne yàlla am na buntu boo xam ne ci aljana ñu ngi koy tuddee rayxaan mu ne yaqulu minhu saa'imuna yawmal qiyaamati ñi nga xam ne dañ naa oor ñoo fay duggee bisi yawmal qiyaama laa yaqulu minhu ahadu xayruhum keneen du dugg ci buntu boobu ku may ñoom ñi nga xam ne dañu oor kan mooy oor nag kii oor mooy ki xam ne dafay taaw bu weer koo jotee mooy dafa oor toog di jëw wala nekk ci lu mat a nekk wala di xolam bi mu ci yéene borom jullitam lu bon wala lu ñaaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne lan tadxulu janna hatta tu'minu lan tu'minu hatta tahabbu du ngeen dugg aljana mukk lu deen ngëm yàlla mukk lu deen bëggante kon yàlla wax na ci hadiisu xudsi mu ne tamit sama bëggee war na ñeel ñi nga xam ne tamit dañuy bëggante te yàlla tax dañuy toog te yàlla tax dañuy jox ne sa yàlla te yàlla tax kon jullit bi du loolu ci weer koor rek lañ la ko tere ci weer yëpp yàlla lépp lu la tere rek ci loo xam ne dañ ko sib ci weer yëpp la ko tere lu la tere ci loo xaraam ci weer yëpp dañ ko tere kon weer koor bu ñuy dala war a fekk ngay gën a yokk sa góorgóorlu waaye war laa fekk nga doon koo xam ne da ngaa loof wala sa jëf yu baax yi di nga koy gën a nga ne ci weer koor rek nga ko mën a yokk déedéet jëf ju baax ci weer yëpp dañ ko war a def ci waxtu yëpp dañ ko war a def ci bis yëpp dañ ko war a def rawatina ci weer koor kon mu ne buntu boobu ñi nga xam ne dañu or bu ci duggee ba pare keneen du ci duggate dañ koy tëj kon weeru koor weeru yàlla la te yàlla moo xam ne moom moo koy fayal boppam kon bu ñu nekkee ci guddi yu mujj yi nga xam ne dañ ne awaluhu rahma wa awsatuhu maghfira wa axiruhu itqu min an-naar yu njëkk yi yërmaane la ndigg bi jéggal la fukki fan yu mujj yi jot sa bopp la ci safara te safara amul kenn koo bëgg ñëpp ko bañ safara kenn bëgg ko waaye nag na nga fexe bu nekk jaamu safara dafa am benn jigéen bu ñu wax Rabiatul Adawiya ci commencement lu nekk da ko doon def ci lu bon ci lu ñaaw ba mu demee di góorgóorlu ci yàlla ba jeex takk ci yàlla daa ñaan benn ñaan dana yaa rabbi in kuntu a'buduka rahbatan fi jannati farhimni yow yàlla bu dee dama lay jaamu ngir aljana rek yàlla nga ma xañ aljana parce que xam ne ne aljana mbindeef yàlla la mbindeef moom laa jëriñ dara ki nga war a jaamu kay mooy yàlla moom la sufiyanke yi wax nañu ne alhajju hajjaani alhajju ila kahbati mabani wala hajju ila kahbati tadaani ñaari aj moo am aj kaabaak leer aj kaabaak xeer ñu ne kan mooy aj kaabaak leer mooy ki nga xam na ne fi mu jugee yàlla la bàyyi waaye fa mu jëm tamit yàlla la fekk te xam na ne kaaba gu mi wër ab mbindeefu yàlla rek jaamu bi yàlla la boo xam ne mën na koo jëriñ dara ki ko mën a jëriñ mooy yàlla loolu la Seydina Omar bu Xattaab waxoon fekk Hajarul Aswad mu taxaw mu fon ko naka dañoo gis Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di lay fon rek moo tax ñu fon la xam nañ ne mënoo jëriñ kenn te mënoo lor kenn
dafa am lu aj goo xam ne nag aarif yi nii rek ñoo koy aj ñu ne moo tax ñu ne nit ki bala moo mën a aj dëgg-dëgg na xam yàlla parce que yàlla wax na ne bala nga maa jaamu nag ma xam kon daa ngaa jaamu yàlla fekk nga xam yàlla boo xamee yàlla jaam booy def rek da nga xamee ta'abbudan lillaahi ngoy def yàlla rek moo tax ngoo def mbindeef tax ngooy def ñu ne kon bu nekk jaam ak jàkk kan mooy jaam ak jàkk mooy ki nga xam ne dafay dem jàkk ja nit ñi gis ne kii moo mën a dem jàkk ja kooku fay ko rek la ci am na koo xam ne moom bu dem jàkk day jàpp ne moom jàkk ji fi mu jógee yàlla la bàyyi comme jëm tim yàlla lay fekk xam ne yàlla rek lay jaam bu nekk jaam boo xam ne jaam ab jàkk ngay doon am na koo xam sax jaam ab kaamil la bu téyee alxuraan di jàng moom day jàng rek ci biir nit ñi lay toog di jàng nit ñi gis ne kii moo mën a jàng kooku def ko te yàlla tax li mu ko def bu koy def na ko def te yàlla tax lépp loo def nag ci jiite yàlla loolu mooy dëgg-dëgg tawhid ñu ne rabiatu adayi moom dafa wax ne yow yàlla bu dee dama lay jaamu ngir bëgg aljana rek yàlla nga ma xañ aljana wa in kuntu a'buduka xawfan min an-naari faxrujni fi naari jahannama yow yàlla bu dee damay jaamu ngir ragal safara yàlla nga ma lakk safara jahannama parce que xam na ne safara mi def yàlla safara manta lakk kenn loolu yàlla koy jox ndigal mu def parce que mbindeef la boo xam ne dañ koy digal mu def parce que buñ ko digalul mën ta def dara xam ne loolu jaam la waaye wa in kuntu a'buduka rahbatan li ruhiyati zaati karimati fala tahrimniha ya rabbal alamin yow yàlla bu dee dama lay jaamu ngir sa jëmm ji rek yàlla bu ma xañ sa jëmm ji xam war na la lépp looy def na nga ko def te yàlla tax bul oor sax gis ne mbindeef yi gis naa nit ñi di oor man damay oor ñu xam ne man mii ñi mën naa xiif ñi mën naa lépp looy def da nga ko def ta'abbudan lillahi def ko ngir jaamoo ko yàlla booy aj màkka ajal ngir jaamu yàlla boo jeexee asaka def ko ngir yàlla booy dem ci jumaa ji julli def ko ngir yàlla boo lépp looy def saraxa bi ngay def sax def ko te yàlla tax dañu wax ne ñu ne yàlla foofu jàngal dafa benn jàng ñu ne bis jaam bi daa taxaw ci kanam mu ne yow sama jaam bis laaj naa la joxoo ma nga ne ko yow yàlla naka nga mën a laajee mu ne bis sama jaam tàngam tal na sa loxo tal na loxoom di lay laaj boo ko joxoon yow yàlla boo ko joxoon mën nga jox kon jaam bi ngay jox boo ko jot na ko am yàlla jox la moom jàppal ne kii nangu yàlla la waaye du jaam boobu wala nit ñëw di taxaw si kanam di saraxu nga ne waaye ci mbokkuma kii waaye nit jógee fii dañoo mën a laaj boo koy def rek jox ko te yàlla tax bul gis jëmmam ji gisal ne man yàlla laay defal kon lépp looy jëflante da nga koy jëflante te yàlla tax loo jëflante te yàlla tax rek yaa ngi ci gis la kon jaam bi na fexe ba góorgóorlu ba xàmmee loolu ni nga koy xàmmee nag mooy nga fexe ba yar sa bakkan bi ci yàlla yar sa bakkan bi ci tawhid mooy nga dàq lépp saxal jëmmi yàlla ji ngay gis yenn aarifine yi buñ soobee nit buy tarbiya wala buy tarbiya bu dee ba am fatu bu fëggee dënam bu ne ko an sa yaay yaay amut ana bàyyi mu ne bàyyi amut ana amet mu ne amet amut loo am nga ne yàlla parce que dangaa dàq lépp saxal jëmmi yàlla ji yoo xam ne allahu haadirun xayru xaayib allahu muttahidun bi zaatihi tilka ka tilka haatihi ka haatihi yàllaa fi nekkoon ba fi dara nekk te lépp fu jógee moom moo fi nekk allahu haadirun xayru xaayib moo tax waykat dafa waxoon ne man lam yara allahu haadiran kabiran ma zaala jaahilan bahidan xaayira bu gisul yàlla mi nga xam ne mooy kabir di aji teew doo daj di gëlëm di réer di sori pay yàlla bi laysa shay'un zaahiru siwaahu ndax am na lenn lu feeñ lu may jëm yàlla ji loo xool rek yàlla ndax bu dee xàmmee nga ko walay say mu ne fal fi'lu huwa fa'aalu jëf yëpp ay jëfam lañ te kii jëfaakoon bi mooy yàlla wala ismuhu lahul kamaalu tur yëpp tur yàlla lañ te yàlla mooy ko mat wala wasfuhu bi ijmaahi mel yëpp mel yàlla te yàlla mooy ko doon boole lépp wa zaatuhu bila jidaali jëmm yëpp jëmm yàlla na te yàlla moom moo dajale lépp kon lépp loo def na ko def te yàlla tax booy ñëw naan man damay dem ci benn laylu xadar sax ne jàpp ne mbooloo ma fa wala dara te demoo fa te yàlla tax demoo fa te yàlla tax amoo ci dara lépp looy def da nga ko def te yàlla tax Cheikh Say Mbaye dafa daa wax ne mu ne yontu yàlla Ibrahim bu mu jugee Makka ne maa ngi dem ba mu jugee Saam ne maa ngi dem Makka ne inni saahibu ila rabbi maa ngi jëm sama borom xam na ne fa mu jugee yàlla la fa bàyyi waaye fa mu jëm ci yàlla la fekk parce que yàlla nekk fépp yàlla moo pegg lépp te moo nekk fépp inna allah ala kulli shay'in qadir kon wan na la yow jaam bi boo jaamu yàlla na nga ko jaamu ngir jëmmam ji rek bu ko jaamu ngir nit ñi gis nañ ne man maa mën a dem jumaa ja wala nit ñi gis nañ maa dàq saraxe wala gis nañ maa mën a dàq jàng alxuraan wala gis nañ maa mën a dem seeti mbokk lépp looy def te defoo ko te yàlla tax perte nga parce que ñu ne yàlla bis penc dañ taxawal jaam mu la yow sama jaam bi yow loo ma defal nga ko aj mu la aj naa màkka saraxe naa jihaad naa ci yoonu yàlla def naa nangam mu lépp defoo ko mu da ko doon def ngir nit ñi gis na yaa ko maa def rek loolu mooy sa fay demal keneen ñëw mu la yow loo ma defal nga ne ko man saraxe woon naa jël naa sama jaasi dem jihaad ji dama naan dem jumaa ji di julli ji dama naan jàng alxuraan dama naan toog def nangam mu ne loolu yëpp da nga koy def defoo ko ngir sama jëm yi da ko doon def ngir nit ñi ne gis na man maa man def lii loolu mooy sa fay demal kon boo gisee mag ñi naan kuñ falas
mooy kuñ jël ay dërëm ak ñaar dërëmam ba mu jeexal takk ñu ponk ko demal safara mooy ki nga xam ne dañ jël ay jëfam yu baax di koy jox di koy fay ay nit di ko fayee nit ba mu jeexal takk ñu ponk ko demal safara dañuy wax ne am na benn sufiyanke ci jamonoom dafa am waa joo xam ne dana wax ci moom lu ñaaw lu bon rek la wax ci moom benn bi su jël benn cadeau jox ko benn taalibe bi ne nga jox ma ko diw mu ko yow diw ma ngay jox cadeau bi ki nga xam ne du wax ci yow lu baax mu ne moom dafa baax ba jël ay xasanaatam di ma koy jox li ma koy jox ni du dara parce que ku lay jox lu baax moom boo ko joxee lu wàññi wala dara parce que moom bu set mu naa man damaa bon damaa nangam lépp lu mu wax ci man lu bon rek yàlla ñu ko defee ñu jël ay xasanaatam man di ma koy jox jël sa nga xam ne mooy sama siyaat kon di koy jox kon jaam bi lépp lu mu jëflante ak moromu jaamam ma ko def te yàlla tax booy dimbale jaam bi def ko te yàlla tax boo koy seeti seet ko te yàlla tax boo koy dundal ko te yàlla tax lépp loo ko def ko te yàlla tax Seydina Abubakar Sadiq radiyallahu anhu bi nga xamee ne am na biñ tuumalee Sayyidatina Aysa lañ ko tuumaal am na yenn jaam ñu nekkoon ci këram am lu xew mooy dóor lañ ko yàlla def ko dane ko Abubakar yow ñii li leen jox moomu ko man yàlla maa la ko jox kon jox leen ko kon moom Abubakar xam na tawhid moo tax lépp moom mujj mu ko def xam ne moom yàlla la ko defal jaam bi ngay jox joxoo ko yàlla moo ko jox parce que booy sax nit sax dana ko am yàlla jox la li ko jox na ko am yàlla jox la mooy yàlla moo ko jox yàlla moo koy nangu waaye nag yàlla du ñaar du ñett du ñeent yàlla kenn la te moo nekk fépp te moo daj lépp moo ndar képp lépp dogal yi moom yàlla moo koy dogal te lim dogal na ko ba pare xale bay bind nañ te fenn nañ dañuy wax ne ñu ne sahidun kii texe na fi batni ummihi as-saqiyu saqiyun fi batni ummihi ki xam ne dafa war a texe yàlla bind nañ dafa war a texe mën naa jëf joo xam ne jëfi texe di la di def lu bon di def lu xaraam ba bis axiru ayaatam nga xam ne dafa war a dem di uyu borom mu def jëf joo xam ne mën na ko yóbbu aljana mu def ko dem aljana am na koo xam ne moom nañ koo bind mu texee di mu def jëf joo xam ne jëfi texe la di jaamu yàlla dem ci jumaa yi di def nangam kooku loolu bi mu ko def sax def ko te yàlla tax bi mu demee ba nga xam ne dafa war a dee mu def jëf joo xam ne jëfi ku texee di la mu def ko jël ko yóbbu ko safara moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne man ataani daxala janna wa man asaani faqad aba képp ku ma topp da nga dugg aljanna képp ku ma mooy yaa ma mooy mu ne képp ku topp sama abid man nga topp képp ku mooy sama abid man nga mooy kon yow jaam bi booy dem ci jotaay yi di borom xam-xam déglu xam jàppale man borom xam-xam bi ma déglu sax déglu mu ko parce que yàlla laay déglu mooy wax ci kàddoom parce que yàlla dina waxee ci làmmiñu jaam bi kon jaam bi il faut mu dem ba xàmmee lan mooy jëmmi tawhid bu ko xàmmee rek du amati problème doodu sonnati yi ñuy wër nii di koy ut nii yëpp jàpp ne guddi yëpp guddi leen du xattale ci yow moo tax góor yàlla yi ñoom dañoo jàpp ne guddi gu jot rek leen du xattale ci ñoom bis weer bu nekk rek saxu ramadan la ci ñoom moo tax ñoom du def lu bon mukk waxtu wu nekk bu seen naafile yi naan def duñ ci wàññi dara jàng alxuraan yi ñaan def duñ jokkul du ci wàññi dara awraad yi ñaan def duñ jokkul du ci wàññi dara askar yi ñaan def duñ jokkul du ci wàññi dara jëflante mi ngi jëflante baax buñ ci yokku dara du ci wàññi dara dem def julli guddi di dundal guddi yi buñ ci yokku dara du ci wàññi dara fa am benn sahaaba bu ñu wax Abdoulaye ibn Omar ñëpp xam nañ ni baax yi sallallahu alayhi wasallam daf ne nahma rajula Abdullahi walaw kaana yusalli min al-layl Abdoulaye mi moo baax waaye bu doon julli guddi nag kon julli guddi li ci nekk baax na ay yiw la nag boo mënta taxaw di julli nga tey sa kurus di tudd yàlla yi bëri na subhanallah mi ngi fi astaghfirullah mi ngi fi la ilaha illallah mi ngi fi salatu ala nabi mi ngi fi loo ma dem sa jëf yi baax rek def ko parce que waajur yi la yàlla booleeg sax bis dina ñëw ñoom dañ la daw dañ la daw doom di daw yaay bàyyi di daw doom loolu yëpp naa am kon fa nga jëm yóbbal bi mooy jëf yu baax di fay def tey ji ku tukki woon dem Europe tey nga dem nekk ci caaxaan loolu neex yónnee fi woo dara dafa tus nga ñëw bëgg a dawal oto yénne ko doo ko fekk nga ñëw bëgg a tabax kër defoo ko doo ko fekk parce que fa nga jëm tamit yi ngay def mooy yu baax yi fay yónnee kon dëgg-dëgg guddi yi nga xam ne ñu ngi ci nekk ak yi nga xam ne yi ñëw yëpp nañ jàpp ne guddi yëpp leen ñu xaddal la ci ñun nañ jàpp weer yëpp weer koor la ci ñun nañ liñ doon def ci lu baax buñ ko yokkut buñ ko wàññi guddi goo doon naafila bu ko yokkul sa naafila bu ko wàññi tey classe yi Cheikh Tamsir gi ba bu set seen naafila yi def seen awraad di ci wàññi dara te duñ ci yokku dara buñ ko yokkut duñ ko wàññi parce que xam nañ guddi yëpp guddi leen xaddal ci ñoom xam nañ weer parce que weer koor li ngay tere mooy nga jëw ànd sa soxna si bëccëg weer koor wàllu xaraam loolu def la xaraam dañ ci lu bon loolu yëpp yàlla daf lay yàq loolu ci waxtu yëpp nga ko war a def ci bis yëpp nga ko war a def kon ñu ngi leen sant ñu leen gërëm ñu leen ndokkeel bu baax a baax de woon waa axiru daxaan alhamdulillahi rabbil alamin li ci waroon a wax yëpp ñu fi waroon wax nañ ko Cheikh Tamsir wax na fi wax jàng na fi lettre boo xam ne macha allah dañ koy wax naan akmalta wa ahsanta matal nga te rafetal nga suñ mbokk bi jógee tamit li fi wax tamit rafet na trop kon nañ góorgóorlu ci jaamu yàlla nañ góorgóorlu ci bëggante nañ góorgóorlu ci demlante te feeraas suñu xol yi am na bis boo xam ne
yawma laa yanfa'u maalun wa laa banuun illaa man ataa Allaha bi qalbin saliim. kon nañ fay ñu laabal xol yi nañ fay ñu bëggante te yàlla tax nañu demlante te yàlla tax nañu dimbalante te yàlla tax bu kenn ñaanee kenn ku nekk li sa wërsëg da nga ko jot ku nekk li yàlla bind si jëbi kenn lu koo xañ àdduna yëpp buñu dañoon dañ la koy xañ te yàlla wax ne da nga ko am mënuñ ci dara buñ dañoon dañ la koy jox te yàlla jox na ko te mënuñ ci dara kon na nga gëm yàlla mi nga xam ne moom moo la bind te bu la fi jëlee du tàggu kenn ba mu fi ñu ñëw tàggul kenn te bu la fi jëlee tàggu kenn yàlla moom boo gëmee moom lépp looy dugg nga xam ne man li may dugg nii yàlla moo tax ma koy def kon dëgg-dëgg kon loolu bu ko amee rek da nga xam ne jëru ngay iñaane kenn jëru ngay soxore kenn parce que nit ki boo koy iñaane yaa ngi koy soxore ñu ngi jël ay jëfam ñu ngi jël sa jëf yu baax di koy jox jël ay jëfam ñaaw di koy jox iñaan mi ngi mel ni nga jël mat bu ko ci safara di nga koy lekkee noonu lay lekkee say mbir kon nañ bëggante àdduna bi du yàgg ba kenn dund fi ay ati at yàgg bis dana ñëw nga dee jógee fi dajeeg sa borom loo fa liggéeyul doo ko fekk loolu boo demee lu ñuy def rek juróom-ñaari mètre pérékaan tagg sa tànk yi jël ay kodomo sànni ci pax mi suul nit ñi wala gannaaw dem seen yoon loolu la doon benn jamono yonent yàlla Suleymaan dana wax jinne ne dana may bàkk naa ma laa tatakabbar wala tatajabbar fa innaka abdun wa lastu li shay'in yow Suleymaan bul mbërmbërlu bu rëy rëylu jaam dong nga tax sax yow doo dara am na benn saxaaba benn waaye da ko romb dox di bonde rëy rëylu dox benn alaay dukkare mu ne ko yow yaakaar mu ne ko xamoo ma man maay diw mu ne ko xam naa la kay mu ne ko sa njëlbeen mën niyu nga boo xam ne ku mu takk doo mën a julli da koy yekkam bi sax raas ko ngir sobe mu ne ko sa mujj mais kesal sa biir bi ku xaroon ay neef rek kese boo nekk doo dara kon jaam bi boo jàppee ne doo dara rek kon koo gis rek da nga ko jàpp ne sa bopp àdduna bi kenn dëkk fi kenn moo fi mënoo dem ci sëriñ ñi bi na la téere nga takk ne danga fi dund ay at bis dana ñëw nga dee sa borom te borom boobu ba dee moom loo fi def lu baax doo ko fekk kon nañ góorgóorlu ci yàlla nañu jaamu yàlla jëkkër Mawlana Cheikh Ibrahim wax ci benn kesta boo xam ne siiw na trop mu ne sa jëkkër bu naree dox si diggante sa àq yàlla joxal àq yàlla yi pare doo ko toog sa àq jëkkër même sa waajur sax joxal àq yàlla yi pare doo ko toog sa àq waajur kon da lay wan ne la yow jaam bi lépp loo mën a am lu mu rëy lu mu bëri kenn rek moo nga war a jàkkaarloo bis benn mu taxaw réglé la sa jëf yu baax bu baaxee nga nangoo sa téere dem aljana sa jëf yu bonee nga nanga ko càmm dem safara yàlla ci yàlla musal waaye ñu ngi am yaakaar ci guddi yi ak ci jotaay bi ak ci waxtu yi nga xam ne ñu doon toog di jaamu yàlla di toog di zikar di tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di toog di jàng alquran di waxtaane saalihiina yi nga xam ne fu ñuy waxtaane yàlla dafa wàcce yërmande ak guddi yi nga xam ne ñu ngi koy yaakaar ci layaal yi nga xam ne leelu xadri mi ngi ci yal na yàlla dajaleen moom te lépp luñ mas a jaamu yàlla ko yàlla nangu ci bakk yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi ndokkeel ñëpp ñu ngi gërëm ñëpp di wax ne lii jàpp leen bu leen bàyyi maa kaana lillahi daama wa tisal wa maa kaana li xayrillahi in xataawoon fasal lépp loo def te yàlla tax rek dina jokk te dana sax bu du yàlla rek du dem fenn tey bu ngeen ootoo mbooloo mu fees dell te nit ñi dëgguwuñ du dem fenn bu ngeen ootee gis benn ñaar ñett sant leen yàlla ci loolu man kenn nit sax bu fi ñëw naa toog waxtaan parce que maa ngi war a dem Dakar ni dimanche ma fa am waxtaan bu mu war a def awu dafa maa ji teraanga boo xam ne bu ma fu soxla fu ma nekk damay ñëw moo tax lu métti dinaa ñëw ñu kon ñu leen ndokkeel bu baax baax di leen gërëm di leen sant maa ngi gis astu sànq maa ngi gis astu ginnaaw dafa mel ni moo toog noonu de astu na nga def ak jaaw ñu ngi ndokkee yéen ñëpp di wax ne dëgg abu ñu lay ñaanal yàlla di ñaanal képp ku toog jotaay bi yàlla may wér dafa la tawfeex dafa ñu ko ñu ñëpp ci bakk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ñaan yàlla nangu suñu jaamu yàlla nangu suñu awraat nangu suñu jaamu awraat nangu suñu nawafil lépp yàlla ko yàlla nangu ci bakk yonent yàlla moom sallallahu alayhi wa sallam wa aaxiru da'waanaa alhamdulillahi rabbil alamin lépp lu baax lu jub ci yàlla la lépp lu dëng nga xam ne ci jaam bii la nga xam ne jaam laa rek yàlla damaa bind may xam di fàtte may am lu may man am lu ma mën yàlla moom man lépp te moo attan lépp kon lépp lu rafet rek moom ci yàlla ñi ngi ndokkeel ñëpp di sant ñëpp wa aaxiru da'waanaa alhamdulillahi rabbil alamin wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. jërëjëf Niass dëgg luñ bëggoon am nañ sax lu ëpp si jot waxtaan bi guddut waaye lépp xam-xam la ñu ngi lay ndokkeel baax a baax di la ñaanal yàlla di la ñaanal fi nga teg sa tànk yàlla bul ko teggi ci barke alquran yàlla nañu yàgg di ñu ko defal ñu yàgg di ko teewee waaye nag ñi ma waxoon nañ toog ñu ngi toog ñaanaguloo waaw li may wax rek ci lu ma bëgg a doon rek si lu ma wax mooy si weeri koor da ngay gis nit laaj ko ñaata at nga am mu ne am naa 25 years ba 30 years or nga 30 years yàlla or nga ko ba léegi yaa ngi mel ni ko orutoon kon yow ba léegi déggoo weeri koor damay wax ne comme ni ko sëriñ waxee weeri defaru la weeri
fexe góorgóorlu ci soppeeku soo meloon neneen soppeeku si weer bi te loolu sax waaye ordre jeex rek suñ ne ëllëg la julli gannaaw ëllëg appointment ni commencé na billahi wallahi tallahi fu nekk nii ëllëg nga dégg annonce ni programme yi commencé di ko annonce yow nga jógee si weeri koor te nga ne si weeri koor nga jógee si leetul xadar yi ban soppeeku nga am nañ dimbalante ni ñu mën a dimbalante mooy toog nii di waxtaan ci diine weeri koor ñëw parce que yow weeri koor balaa weeri koor lépp lu la weeri koor aaye sariya daf la ko jëkk aaye sariya aaye na la bu jëw sariya aaye na la sàcc aaye na la njaalo aaye na la fen aaye na la lekk loo moomut lépp sariya aaye woon na ma sariya sant na la julli lépp lu la sariya santoon lépp lu la weeri koor di def loo sariya moo la ko njëkk a sant ñu ngi kontaan bu baax a baax ci programme bi ñu ngi gërëm suñu sista Kolle damay wax ne ñun sëñ bi ñun suñ mbootaay benn jigéen lañu am muy Kolle jigéen bu man góor toogu yi ñun ñoo ko jàppalante indi ko fi bi daa woon daal Kolle bu baax la ñaanal ko yàlla yàgg nga koo ñaanal waaye bu doolin di wax ne sëñ Abou mu ne kontaan naa parce que moom ku xam nit démb am yi la su ma waxee mu ne kër programme bu ñuy def nii képp ku ma amutoon kóllëre doo ci toog te buñ ko commencé daaw gis ngeen dem demee ren itam gis ngeen kii toog nii mooy tam si caam amul time bu mu ñëwut fii guddi saykul la amee woon saykul ndeysaan wax na ma beneen ma naan dem suma jabar di xul di seet si Cerno fii kon loolu yàgg na Habib mii moom du ma leen ko wax dëkk na fii ay weer nekk fii ci mbokki taalibe yi di dem ak ñoom te loolu ba léegi teel a gën a rafet ku mun a jógee Dakar daw Transgambie ñëw xam nga ne kooku mu ngi topp coloré kon ñu ngi ko ñaan yàlla bu baax ñes nekk nii li ñu def mooy dañuy dem si Cheikh Aboubacar Abou mu joxe kàddu mbir maa dem mu ne moom waxoon ne du wax sax mais ne ko waaye foog nga wax kiram sa ay nit parce que ñëpp xam nañ ne yaramam neexut di sàkku si sëriñ bi balaa ñu fi jógee ñu ñaanal ko yàlla dégg naa si suma mbokk ñu ne mujjee amu su ko defee foofu la ñuy tëjee jotaay bi xanaa kon ñu dem si sëriñ bi Cheikh Moustapha moom tamit suñu sëriñ la waaw moom tamit dañuy bàyyi bees moom dafay tëj kon ni ñuy def mooy dañuy def si karkat yi ñu tuddal ñu yàlla ba si kanam su ko defee ñu tasaaroo incha allah. عليكم من كل قاف سلام دلف خلق الله طول الليالي قالتني بمن يعيب العقودنا تستاري في البائن اسم الليالي وخلق الإله دون ليالي كيف مدعى لما قديم صراه جبرائيل الأمين طول ليالي كيف مديله الوثى كون طرا من سناه وساد زين رجالي ومن كل خلق سلام خلق الإله دون كيف مديف نيران كثاء يوم النصر من نوره متعالي وعليكم من كل خلق سلام خلق الإله دون كيف مدعى فنيران قال جم النظر من نوره متعالي كيف مديله البحار الكرام تار النصر من جوده متعالي من كل خلق سلام خلق الإله دون كيف مديله العلوم جميعا قصرة من فضله سيالي عليكم من كل خلق سلام خلق
ولله تعالى هو الخمام المذنى نجل سبت من دونه جوزاء ثم سيق المعاني نجل الأبيتا لي بالحمر فوقهم الله ثرباء مرحبا بسيق الجيجان أمينا في الغروب لكون حققت نسبة الحمام من إلهنا خير خلق فيثبتنا انتماء مرحبا بسيق الجيجان أمينا في الخدم لكون لا إله إلا الله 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 وصلى الله ما دام صفاتي ذات برهما وصلى الله ما دام صفاتي ذات برهما على أصول مني بني أدنان برهما لا إله إلا الله لا إله إلا الله زمام الكون برامة لا إله إلا الله لا إله إلا الله الخلق آتاك زمام الكون برامة لا إله إلا الله لا إله إلا الله قيام القلب في آهوت واللاهوت برهما قيام القلب في آهوت واللاهوت برهما يقيم الفيك جبروتي كلا الملكوت برهمة لا إله إلا الله لا إله إلا الله عن الكون بالناس بذر الله برهما صار سرا بسري بآني سر برهمة لا إله إلا الله لا إله إلا الله mooy daw te waxtu bi mooy waxtu nangu ñaan guddi gu nekk rek am na ci waxtu boo xamante ne waxtu nangu ñaan lay doon bu doon xam-xam yu bëri dëppoo nañ ci ne 4 o'clock la moo tax kuy dundal guddi soo mu ne su foo jotee nga jóg def ay rakaat toog ñaan sa yàlla say soxla wala 3 o'clock nga jóg maasale ko ba jëm fajar waxtu nangu ñaan yàlla lañ toll te kii am na yaakaar ci moom doomi wàllu yàlla la sëtu wàllu yàlla la sëtaatu wàllu yàlla la bàyyam wàllu yàlla la maam bay ñes bi ba maamam bi jur baayam wàllu yàlla la maam Alaaji Abdoulaye Ñas moo jur maamam boobu noonu wàllu yàlla la yaakaar nañ ci moom wilaayatu juddu doomi wàllu yu taxuta doon wàllu yu waaye soo juddoo ci deretu wàllu yu ba pare góorgóorlu jub yow mun a pour nga am wilaaya bu wér moo tax yaakaar nañ ko ci moom nit ku jub la nit ku baax la ku am xam-xam la nañ teewlu mu ñaanal ñu ku nekk teewlu lépp loo xam ne mooy sa soxla rek ñu ñaan mu ñaanal ñu yàlla nangul insha allah yal na yàlla may la tawfiq
الله أكبر لا كبير سواه جلت محامده هذا الثناء قاد العباد إلى السلاء عرباني لولا تفضل المعتدى لسانه ملك الملوك وحكم بحكم معدن فلا حكم يراد سواه هو سلام فلم يزل مدخضا ذات الوصف كما غناه سبحانه وقدوس فاضل عن كل ما لا ينبغي لعلاه سبحانه وقدوس فاضل عن كل ما لا ينبغي لعلاه سبحانه وقدوس فاضل عن كل ما لا ينبغي لعلاه الله أكبر لا كبير سواه جلت محامده وحسنه هذه العباد إلى السماء يباني لولا تفضل المعتدى لسانه ملك الملوك وحكم خافمات فلا حكم يراد سواه هو سلام فلم يزل متقدرا ذاتا وصف كما غناه سبحانه وقدوس فاضل عن كل ما لا ينبغي لعلاه الله الذي في عباده اسمه يساو خير عزيز اللهم لا فاجئ الا فاجئ فرجنا كل هم وخمل وكل بد وشده يا من بيده مفاتيح فرجنا شر ما يريد لنا من انز وجان بكبر وهاجر وباخ ومعاند وحاسد وشيطان مارد وارفع عنا يا مولانا بالقوي انك على كل شيء قدير اللهم يا من لطفت بخلق السماوات والارض ولدت بنا جنة كل ما واغفر بنا في خطائك وخلق خلفا بكمالك يا ارحم يا رب العالمين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح ما ولي والخاتم ما سبق الناس بالحق والهادي الى صراطك المستقيم وعلى اله حق العظيم عدد صفوف الملائكه وتسبيحهم وناديهم وتمجيدهم وتحميدهم وتكبيرهم وتحليلهم من يوم خلاص الدنيا الى يوم القيامه كل يوم صلاه تملا ازل والابد السماء والمكان موضوع ولم يكن عدد ذلك ما بك يا الله يا واحد يا احد وتعالى مع فضل وجود وجدال وما احضار وما اولاد برحمتك يا ارحم الراحمين يا رب العالمين بركة اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما وخلق والقاتم لما سبقنا يا أخلاق وهادينا صراطك المستقيم وعلى آله قدر العظيم اللهم صل على محمد الفاتح لما أخلق والقاتم سبقنا صراط الحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله قدر العظيم اللهم صل على محمد الفاتح لما أخلق والقاتم لما شر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. jërëjëf Niass kon dafa mel ni waaw dafa mel ni jotaay bi gëdi ko fii waajal xeddi loolu nga wax la ilaha illallah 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 sallallahu ma dama sifati saati barhama sallallahu ma dama sifati saati barhama ala usuli minni bani adanani